الحمد لله خالق السماوات والأرضين جعل الصدر مطبوع الأوصال في جميع العالمين وأذاق بعض الصدور حلاوة اتباع سنته الأمين فداموا في الإبداع والإحياء تراث الدين وحرض بعضهم وحرض بعضهم على اتباع العدو المغرور اللعين والمطرود عن رحمة الإله الواحد ذي القوة المتين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والأولياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه التابعين ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سادتنا الأعزاء إخوتنا الأحباء نحييكم بالتحية التي هي أحسن وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi nuyu ñi fi tew ñepp di jital ci nuyu bi kilifa jotaay bi serigne abou gusso da koy ñaanal suñu borom subhanahu wa ta'ala naal yim amal diine suñu borom yeggale ko likaw ñort tay dalal suñu gan gi bu baaxa baaxa baax muy serigne babakar mbou bu lolu jalle dañuy fatali jotaay yi nga xamne mom la da'irul ansar di def te mom ansar muy daaira bo xamne nañ ko leralé won li liko taxajuk moy lepp lo xamne doomu adama bi soxla nako ci walu dinem ak ci walu adunaam te jotey ko ca ñu fexé bam jotta ja daayira bi leranol nañ tompe wala juñjon nañ tombe nga xamne ci lay tanku wala ci lay dox fi mu ne waxon nañ ne dana yëngatulu ayu ci walu xam xam comme muhadara di nga xamne wala waxtaan yi nga xamne mom la ngi def ci jakkay yi ci wëru koor wi agir suñ demé ba dem jamono gis na amna lu xew luñu mëna wax ñuy wo ben borom xam xam bo xamne xam xama macc na ci walu goge mo yéte nit ña dana jëmit lu aju ci walu jàngalé mo xam ki nga xamne day doora tambali ak ki digg doomu ak it ki nga xamne dem na ba sori kenn ku ci nek amnañ programme bo xamne soxal nako mom day yëngote lu aju ci walu traduire comme nañ ko waxé won moy téré yi nga xamne bindu nañ ko ci wénenu lakk tamay luñ mëna jariño ñu fexé ba traduire ko ci suñu lakk ñu mën ko dégg mën ko jariño bu baaxa baax ak it lepp lo xamné dal gis nañ né lu mëna jariñ doomu adam yi la ñu bind ci ki lakk wi nga xamné mom lañu dégg bu ko défé nit ñi gën ko mëna jariño bu baaxa baax loolu it ci seen programme la bokkon ak it lu jëm ci walu organisation moy set setal fexé ba lepp lo xamné lu yellul ci dëkk bi la ñu fexé bam juggé fi ak it fexé ba dëkk bi lèr kam tray katan lolou it ci programme bi la bok lu jëmit ci walu social waxon nañ dañ ci dox moy di dimbalante suñu bir di gëssu ñi nga xamne laaj nañu dimbal bu defé ñu dimbal leen bu baax baax kon ak li lepp lo xamne dal gis nañ ne suñ ci doxé dana tax doomu adama bi mission bu ko suñu borom subhanahu wa ta'ala jox mu man ko matalé na gëné inshallah lolé dañ ci dox ta moy jaamoko ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon it ñi ngi dalu di wo képp ko xamné liggéeyal askanam liggéeyal diiné ñor na ko bu ko défé kon comme niñ ko doon waxé tam tay bi muy tam bu am solo bo xamné julit bu ci nekk warna xam bu baaxa baaxa baax la ca né té muy téralinu aduna wu bess wi tan nañ nak benn borom xam xam bo xamné muy Serigne Babacar bu ko xamné xam xamam macc na ci jëm ci walu gogu bu baaxa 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 baax yagg nañ ko gis defna barina ci ñun ñu bari ño xamne besul bi suñu bet ndax dag nañ ko gis mu yëngatu ci loyu ci walu sammu jikko yi ak lu ayu ci walu nono li nga xamne mom la Senegal am ak it mom la diine am nu mëna fexé ba nono lolé kèn duko yaq kèn duko salfañé da ci dox bu baaxa baaxa baax tay tam biñ ko dox day tam bo xamne xeyna besna xeyna du lu bes waye besna ci ñu bari bari ndax dañ koy dégg lu bare bari waye xamuñ moy lan bu ko défé kon suñ ko téwlo bu baaxa baaxa baax mu mën ci indil ay léral yu am solo kon ba lañu tambali ci waxtanam comme niñ ko daan waxé dañ def tontu ay laaj yo xamné day jëm ci walu diiné té Serigne Saliou Ndiaye mi diko tontu diko laaj Serigne Moustapha Mbacké war ko tontu bu ko défé suñ juggé ci lolu dañ dugg ci waxtan wi ta moy nouvelle ordre mondial moy téralinu aduna wu bess wi bu ko defé waxtan wi suñ démé bamuy waja jeex danañ bayyi ci mujjantal ga
digënté bo xamné day am ay laaj ak tontu ci lim doon waxtané mom bu ko défé ndax nit ñi gëna mëna dégg limi wax gëna mëna jarriño bu baaxa baax limi wax kon def bu défé ñu daal def ay commentaire ta ñaanalante ba benen yoon inshallah programme tay bi non lay tëddé kon ngir ndëkënté ak waxtu wi dañuy jox Serigne Saliou Ndiaye bu défé mu laaj question yi nga xamné mom mo fi roton tam aju ci walu diiné bu ko défé ñu doora dugg ci programme أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بك جوليدي ген غير تيكانتي وقتو ري رك داني صاف سونو نوي اك سيني سياري تي في سيني خادم واتي كادوم داخ ليمو تانك ماتالينا فان ان شاء الله مباشره غير ني دوك تي لاجي سيني مصطفى غينا بو نلو نويو مبوك مي لاج بو ديك مبوك مي داي لاج موني جوليت بيغا خامني خام خامم تي ديني سوري وود ndax dina woor muy sukkandiku ci yimay gis wala yimay deg ci television yi ndax dina woor mu sukkandiku ci limay gis wala limay deg ci television yi mom bokk mi nga xamne xam xamam ci diine sori wut a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله ما جيني بولم جتاب جتاب بي di tambalé ci nuyo bi señ afa musul bi nga xamné moy kilifa kitaay bi di lawal nuyo bi ci mbolém rakam yu top ci ginaaw mbolém wa gox bi yépp rawatina wa jakk ji yépp di dalal jamm suñ gan gi di ko wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum yam bekté ci téway bi téw ci barab bi am na ngir jëkkaté waxtu yu ñëw ci tontu bi wa xamna nak diiné ni matière yépp démé non la démé moy luñuy jang la tayit luñuy gëssu lay itam lañuy son la désu ko abdul yomb kon su kandiku ci télévision yi rek wala radio yi rek lu ci doy du tax nga mëna xam sa diiné nak ko wara xamé ndax ñaara télévision yi ak radio yi fatwa yi ci jaar do xam ba xam kikoy jallale ku doy la wala dét ba xam sa ñu wax ci ki wara ubbe ci diine ndax dajana ci mom wala deet te ñaare buñu setlo suñ media yi nek Senegal nekut media yo xamne dafa spécialisé ci diine day doon media bo xamne day yëngutu ci leneen xajna am programme bu teggel diine loolu dinaay waral nak nañ wara xamé diine ci deug deug duñ ko xamé nona dañ koy deug kenn mu koy doxal leg leg mu invité borom xam xam leg leg am ku cey fatwa xeyna wor ga ca nek deug deug dal man na ca baña nek wor ga ca wara nek deug man na ca baña nek motax du gën dal ngay sukkandiko sa diine ci ay télé ki radio mag ñi dañ dan wax ne borom ku am kilifa du gagantu du gagantiko ci mbedd ku am kilifa du gagantiko ci mbedd lool dal mom bok mom lolou lañ koy labiré jere jeuf serigne bi tontu bi lerr na inshallah barakallah ñaarelu laaj bi mbokk mi day laaj muni ndax dina dagan ci ab julit mu sukkandiku ci menen ngir mo xamne bokuta ngir mu nek ci misal ki nek ci ngiram malik di sukkandiku ci safi wala anbali wala hanafi ci atté bo xamné bokkuñu ben atté tax dana dagan ci mom jere jeuf serigne sar ci laaj bi jere jeuf mbokk mi laaj bi laaj dam na solo waw teñku ci ngir nak mom amna ño xamné dafa war ci ñom dañu wara teñku ci ngir amna ño xamné nak dagan na ñom ñu genn ci ngir mi dem ci menen ngir mbir la mo xamné dal du ñepp ko jago borom xam xam yi nga xamne pek nañ ngir miñ nek pek yenen ngir yi xajna dinañ mëna
taxaw ci ngir mi dem ci ngir me ci yenn atté yi même ci bir ngir mi sax atté yi ci am day am wuté lek lek ñi gisé ni ñu japp ñi japp ci gis gis bi ñi japp ci gis gis be naka non itam ngir yi wuté da ci am waye budé ko xamné ci amat nas la bokku manam sa xam xam sori wu dal li gën ci yow moy nga teunku ci ngir mi bañ ko genn tayit lolu moy li serigne bi diglé won ndax serigne bi musna wax mag ñi neleen denk na leen ngirum imam malik genn denk na leen ngirum imam malik denkan lool nak day wone ne dañu wara teunku ñun ñi nga xamne ñoko yaakaar dañu wara teunku ci ngir mi ndax neenañ ci jamono gis nañ mo doon doxé yenen doxine yo xamne bokku tak ni ngir mi doxé mag ñi bëgg ko jaaroy bu woleen bañ ñew mu delo ci len wax len ne len dekk na len genn teunku ci ngirum imam malik kon day melni dal teunku ci ngirmi mom budé ko agut fenn fi mom day war ci mom budé borom xam xam bu geejju nak bu xam xamam yaatu lol xajna mom dina dagan ci mom muy genn ci ngirmi jerejeuf seigne salih ci laaj bi barakallah tantu bi leer na ñettelu laaj bi mbokk me day laaj mu ne kan mo wara ubbe ci diine kan mo wara def fatwa ci diine jerejeuf serigne salih laaj bi tam amna solo day melni laaj yi firon yepp am solo mané son nako jaglel sax waxtaanu bopam bo xamne mom doyna sekk waxtaan ndax laaj yepp ben bu ci nek yi delna ba am solo la lima don wax ci laaj bi jitu la tamay ñew ci laaj bi ci tege teunku ci ngir mi am nak ño xamne ñak gi ci ñak teunku leg leg day teggu ci bëgg sét lan mo gëna woyof wala lan mo gëna yomb loolu la borom xam xam mi tuddé tatabbu'u rukhas manam sét fu mu gëna yombé rek buñ né malik li la wax ci atté bi nga né xaaral ma xol ba xam shafi'i lan la wax ci atté bi ndax kan mo ci gëna yombalé ma jël ko loolu nak dañ koy téré loolu mom dañ koy téré dañ wax né man tatabbaru khasal ulama ijtama'a fihi jami'u sharri manam ku top yombalu borom xam xam yi manam li yes lepp ngay dajale gis nañ ku ñu wa awza'i munan man akhadha bi nawadir ulama faqad kharaja 'anil islam imam awza'i lol lay wax neena ku set dal li yi nga xamne atay yi nga xamne yu rar la yo xamne borom xam xam yi ñokay atté nga japp ci yoy rek bëgg ci tabax sa diiné lolu mën na la genn ci l'islam bu dé laaj bi nak mom kan mo wara ifta kan mo wara ubbé ci diiné koku nak mom ay saatu yu bari mo wara dajé ci mom bokku na ci mëna tuddu moy ala ilmu bi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi wa ma yata'allaqu feehima min 'ulumin warna xam alquran bu baakha warna xam hadith bu baakha baax ak mbollem xam xam ya ci ñaar yoy muy ulumul qur'an ak asbab nuzul yak ya ca tege yep naka non itam warna xam mustalah al hadith bu baakha baax waye itam warna xam wuté borom xam xam yi ak li nga xamne depo nañ ci yi nga xamne borom xam xam yi am nañ ci ijma nga xamne ñom ñepp depo nañ ci ak yi nga xamne wuté nañ ci ak gis yi nga xamne mo am ci walu fiqh yépp war na ko xam waye itam war na xam matière bi ñu usulul fiqh wa mabadi war na ko xam war na xam usulul fiqh bu baaxa baax war na xam itam bolem jumtukaay yi nga xamne moy yombal yoy lu melne ndax wok sarfok balaqa ak luqa ak yoy yepp war nako mëna xam rax ca dole itam war na xam mbirum nit ñi ndax fatwa leg leg day laaj ci xalam nit ki laaj bi da koy laaj day laaj nga xam ko war na xam mbirum nit ñi ki laaj lan la jublu ci laaj bi lan moy xalam lan moy mbirum ba tax muy laaj bi ndax leg leg amna laaj yo xamne dañ koy laaj ngir duggal la wala yu mel non lool lepp war na koy xam nga xamne dina ko mëna moytu tayit man war na doon ko xamne itam man na def istinbat istinbatul ahkam min al
min istinbat al ahkam min an nusus warna mana genné ay até ci texte yi nga xamné mo rot ci alquran wala mo rot ci sunna yenn mbir yi tam warna ci delu ci borom xam xam yi nga xamné ño jago mbir moma lu melne ci misal ki nga xamné day laaj ba xam dagan na ci mom woram deet du doy borom xam xam bi faqi bi rek mu ñew ifta ko waye da koy day delu ci docteur yi ñu xol mbiram ba xam mom lan la man ak lan la mënut xajna faqi man na baña xam medicine lool yu mel non nak laaj yu mel non bu ñew mu delu ci ñi nga xam ni ño spécialisé ci walu gogum mom ñu jox ko ci seen xalaat ba nopi mu doora def fatwa kon dal suñu saaru day melne fatwa mom yombut nañ ko jappé né non la yombé yombut lu jafé la dal tay laaj na chat yu bari bañcey mujjé nak warna doon ko sam ko ragal yalla ku djub ko xamné limi wax digënté mak yalla kessé la ci sét waye du ci sét ben njariñ wala dara jam yekuti ko wala nit ñi tag ko barakallah tontu bi lérna ñentelu laaj bi mbokume day laaj mu ne yan moy gaka yi nga xamne moy tax xolub julit bi di tilim jerejeuf seigne saaru ci laaj bi jerejeuf mbokume laaj bi day amna solo xol ni ngeen ko xame day wër di febar ni yaram di wéré ka febar non lay wéré ka febar bokku na ci nak li nga xamne dina jur febaré xol bolem moy yi bolem yalla téré dal képp ku ko bayiwut lolu day jéxatal ci sa xol da day melni nit ki bu défé bakar day don tomb bu ñuul ci xolam bu yagge def ay bakar nak tomb yu ñuul day gëna bari ci xolam ba muccu xolam lendam kariis ba dootu gis dara ci lér yalla ñoñu la suñu borom naan kalla barana ala qulubihim ma kanu yaksibun lol moy raynul qalb dem ba xol bi tilim lol ba mëna te gis dara yi leer yalla koku bu ëllëgë yowmal qiyam suñu borom da ngay xagn du jaakalu jëmmi suñu borom ja kon xol lu mag la ci julit bi ne warna yitté wo défar xolam serigne touba khadim rasoul ak ahlu tasawuf yépp défar xol mo len taxona juk mo taxone ñi tagat talibé yi di len yar di len jaamulo yalla di len maytu lo yu bari ngir défar seen xol ndax yaronnabi sallallahu alayhi wasallam waxon nañu ne inna fil jasadi ala wa inna fil jasadi mudghatan iza salahat salahal jasadu kullu wa iza fasadat fasadal jasadu kullu ala wa hiya al qalb mune yaram mi dal amna ci lembu ya fu ci nek bo xamne bu baxé lepp bax waye bu yaqko lepp yaqko te moy xol bi motax borom xam xam yitté woko lol fexé ba défar xol yi dal ndax suñu borom wax nañu ne yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim ëlëk xol bu set moy jariñ nit ki xol bu set moy jariñ nit ki sëriñ bi nak xamalon nañu ñenti non yi nga xamne moy galangkor doom adam bi bokku na ca bakkan aduna banex ak shaytané bakkan mu ne ning koy noté moy nga di ko xeflo ku setlu wéru koor yi ni nit ñi saware ci jaamu yalla di nga xamni kon reggaay bi day tax nit ki ñak sawar ci jaamu yalla kon ku bëgg nar sa bakkan faaw da ngay nango xef aduna bo ci bëgge muccu da ngay nango wét nango bëru banex bo ci bëgge muccu da ngay nopi lu bari mom saw lamit shaytané nak bo ci bëgge muccu da ngay tudd yalla lu bari ala bi zikrillahi tatma'innul qulub tudd yalla moy tax saxol dal saxal dal saxol saxol leer kon dal xol mom lu am solo la lo xamne julit warnako yitté wo bokku na ci nak yenn febaré xol yi lu melne kiñaan yek reey ak ngistal ak nifaq ak bokkal yalla ak yoyu
yoy yep ci febrar xol la yo xamne dal kep ko xamne abdulit nga war nga google ba sa xol mu ci yoy yep ndax xol bu sel dal dima ko wax won legi moy tax jambi mu ci kanam suñu borom manam jerejef bi ci dess rek ñaar yu am solo la waye xamne xeyna waxtu waye bi mom dañ ndax ñet nit ki ñaka jang diinem bakkar la ci mom wala deet wa ñu tontu bobu kon xamna waaw ñaka jang diine ndax bakkar la wala deet dañuy falal di wax ne ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun li sa waru gar nga war ko taxawé li nga xamné mën ta ñak gën waru gar wo nga man ko taxawé lolu waru gar la momi tam lolu farata la kon jang farata la ñak jang togn la ñak jang togn la buñ waxé nak xam xam waxuñ nga pek mbolém domaine yépp nga xam ko wayé liñ wax farata jëm faraidul ayna mom gatt gatt julit bi warnako xam ndax ci lay jaamo yalla ndax moy tax jaamu yalla wër su waxe faraidul ayni tam djublu wun ci rek djulleek wor kesse yam ci waye jep jef jo xamne djulit bi da ci taxaw lu melni bu don day commerce warna gestu xam lan mo aju ci commerce ci diine lan moy atem yan njaay moy daga nak yan njaay mo daga nak ngir limi def mana bax kon dal ñak xam mom warut abdulit ñak xam warut abdulit lol la señ bi waxon ne qultu wa qad harrama rabbuna ala كل مكلف على ما نقل فعلا بغير علم حكم شرعي فيه فذن دليل قطعي ننا ارامنا دال سي برام ارامالنا سي مكلف موني موي جيف ген جيف تا خمود لا تي شريعه اتي بنوبي كون نك لول موم واخ جو وير لا واخ جو لير لا موتاخ موني فذن نس دليل قطعي نس بي دال دليل بو وير وير لا بو خامني دوغو نانتي ني موم ويرنا barakallah kon xawina dafa melni waxtu yi moñu sekkatal lol ñu dess na fi lu mat ñetti laaj sax wala ñaar waye xamna ñu teunk fo inshallah ba benen yoon assalamu alaykum wa rahmatullahi jerejeuf serigne mustapha mbake laaji leerna amna solo lol ñi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala yok ko xam xam bi gën ko barkel ci barke serigne muhammad sallallahu alaihi wasallam kon bu ko defé dañuy daali dugg ci waxtaan wi waye bala ñu dugg dañuy leral tuti rek ci ki nga xamne moñu wara defal waxtaan wi muy serigne babacar bob ku ne xamna ko fi ñu toll defana ñu bari ci ñun nekul ko xamna ko bes la ci ñun waye fim jaar moy fi nga xamne mom la fi moy fi nga xamne abdulit fi la wara jaar te moy jang na alquran te it xam lu dinem bim deme it ba nga xamne gis na ne warna mëna jaar askanu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam jug na it gessu ngir xam doxalinu aduna ak it programme yi nga xamne mo meuna fank dunduk doomu adama wala mo meuna yak jikoy doomu adama yoy yep mu xam lako bu baakha baakha bax geussu ci teet xoti lol misal yiñ ci joxe lu melne lu ñu tudde walu masonia moy franc-maçon ñom ak kurel la bo xamne dañuy dox ci suuf nga xamne li leen taxaju moy fexé ba devier moy yak askan wi rawatine julliñ ni amna programme yu bare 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 yo xamne tek nañ ko tay liko waral moy lan liñ ci djublu moy lan fexe ba li nga xamne mom la suñu borom subhanahu wa ta'ala bëgg agale ci suuf moy ak leeram ak diinem ñu fexe ba fank ko ba do yegg ñoy ñe bu ñëk dañ daan dox ci suuf daan réeral lu bare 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 daan yaq lu bari nit ñi dawuñ xam seen programme dawuñ xam ci lu ñuy dox nga xamne seen liggéey da gënon yom waye mom mi ak ñi nga xamne ñom la andal bokku na ci ñi nga xamne fexe nañ ba légui nit ñi découvrir nañ wala xam nañ bu baaxa baaxa baax ak te yi nga xamne wala liggéey yi nga xamne mom la yaqkar yoyé di def ak ni ko mëna fexé ba mayto misal bu ci joxe abi ci ginnaw franc-maçon yi bëggoon nañu ñëw fi Sénégal dafa ben réunion lu melni Riana xamoon nañ ko ci ñi nga xamne yaqkar yu magi ci la bok waye ñom ñi mom mi bok na ci nga xamne dox nañ xex defini ko sen doole ba sen réunion bobé wala bok yaq goge nga xamne mom lañ bëggoon def fi ci Sénégal mu jul antu kon muy liggéey bu reey reey bu am solo bo xamne ñom ñu ngi koy liggéeyal askanu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla nako suñu borom fay bu baaxa baax ci lolé bokku na ci li nga xamne taxawayam la da koy def bu baax moy jangale kat alquran yi wala daari alquran wala diine sa buñ soxla ñom dañuy juk taxaw ci bu baaxa baaxa baax lepp lu leen nara def ci xéetu metital
wala xéetu notel ñom dañ ci xéx bu baaxa baax ba lolé du am ak it lepp li nga xamné mom la gouvernement bi di jema programme ci walu yaq lu melni walu goor jigen ñi may jéggu lu baax ci tour bi ak yu ñu mel yoyé ñom dañuy bind sen programme fexé ba aduna bép yeko wala kilifa yi diiné yi nekk ci dëkk bép yeko bu ko défé man ko xéx bu baaxa baax ba lolé du am lolé ñom dañ ci dox bu baaxa baax jot nañ ñi ngi gis fan yi ñi ngi wër Sénégal di dem ci kilifa yi diiné ak kilifa yi aadé yi ngir bañ yaq goge nga xamné mom lañ bëgg yaq askanu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mom lañ bëgg yaq valeur yi nga xamné mom la Sénégal yi amone yaq programme bobé wax dëgg yalla mom mi ngi ci xex bu baaxa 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 baax té suñu borom subhanahu wa ta'ala mi ngi ko ci amal ndam kon képp ko xam mi ngi ko ci may ndam képp ko xamné tok na fi mo xam nga yegg wala yego kon mom mi ngi lay liggéey liggéey bu réré ci suuf kon ñu ko ñu ñaanal ko bu baaxa baax suñu borom subhanahu wa ta'ala gën ko dëgeural tay liggéey bi nga xamné wala xex bi nga xamné mom la nek ñu jëm ko ñu ñaanal ko suñu borom may ko ci lu kawé ñottom kon ngir baña guddal dañuy fatali wa tam bi mara waxtane tam moy nouvelle ordre mondial moy teralino aduna wu bessu xamna baat bi dana xawa rare way dana xawa yémi ci ñu bari waye suñu ñëwé ci biir waxtanam inshallah dinañ ci mëna japp bu baaxa baaxa baax luñ ci mëna jarño inshallah kon señ baba bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبوك يو تدي نيونغي لين دي نيو نيونغي لين دي زيارة دي ام بكتي بو باخ نك نييو سي باراب بيغا خامني واخ دغ يالا nañ ko warona xamé wuñ ko non ndax légui lañ may wax ni ma mom la señ mbacké busso diko sañ sax ci gédé té lolu umpon na ma di ci am mbékté bu baax di ci sante yalla itamit di nuyu mbolém ñi nga xamni téw nañ fi té ko ci loxo kilifa gi señ Abo Busso ak sunu serign bi mbacke don tontu ci laaji legi di nuyu tamit mbollem kilifa yi ak ñi teewi jotaay bi yeb ñu yob kilifa gi tamit ñu tek ko ci señabo mu jotali ñu ko di nuyu nak suñu mbokk mi nga xamni mom lañ don jokkol ba sunu yeksi fi mëna nek muy señ Khadim do ngi koy ziyara bu baax ak mbollem ñom ñi nga xamni ñom ñoo and di taxawal jotaay yu am solo yi ndax jamono ji def ko laaj ñi tollu ci jamono ju tiss jamono ju doy waar jo xamni melokaan wi ak li ci nekk ak li ci dox mbollem ko xam fimne yaangi ci njaqare ben kilifa gu mag te yilif lu bari lol ci bir rew mi dañ ci waxtaan mu ni ma kep ko gis titul fimne da xamul li xew wa illa khil la muy tout tanki nga xamni mom amaguñ ben responsabilité ak ñi nga xamni yoonu ñu seenum xel takaliko ak seenum xel mune ma ñooñu rek ñoo titul waye ko xam dara ku nekk tit nga ci jamono ji ak fi mu bëgg jëm fi mu jëm kon nak di leen ndokkel tamit ci thématique bi nga xam ni tan nañ ko muy mawdu bu am solo muy nouvelle ordre mondial
nouvel ordre mondial nak waxtane ko dana soxla bat bi ci bopam ñu jangat ko ba nopi interroger bat bi laaj ko bu ñu joggé ci yoy tamit théoriquement danañ ko aborder xol ba xam ñi nga xam ni ñom ñoko théoriser lan lañ ci wax ak ñu ci djublu gi suñu noppé ci loolit ñu xol li ñu wax mode opérantisme bi naka lañ doxalé ba ci suñu jëmmi jamono fiñ ci tollu ak fi nekk ni nak lan mo leen déssé ak fan lañ jëm inshallah bu féké waxtu bi dañ ko may loolu non lañ bëgg teurele waxtaan bi la tañuy dugg nak ci waxtaan wi ubbi giñ ci bëgg def ñukoy wax xeyna introduction du doon sax bu classique waye dafa am lu ñuy fatali rek ño xamni ñepp xam nañ ko ndax suñ demone bakoy leerlu dañuy ñew ba fi bokku na ci barab yi nga xamni dañ fi ñew ñu gën ñuko fe leral kon dañ koy fatali rek benn bi moy principe bi nga xamni moy li am moy ñi théoriser nouvel ordre mondial ñom ngeum ngeumuk di wax jëm ci yalla amul ci ñom lu ñu wax dañ koy acc nature rek nature lañuy wax waye yalla mom bokul ci mbir yi dañ ko ci génné ñom lolu mom moy seen gis gis ba tax na ñun li ñu japp té war ko fatali it waxtu wu ci nek julit bu né war ko japp it moy ni ñun li ñu gëm té gum ko moy batikhu samawati wal ard dafa am ko xamni mom moy ki fent li am lepp asaman ak suuf ak li ci digënté bi té lolu science rek may nañu légui nit ñepp wax dëgg yalla ku sam xel tono wu tuuti man nga ko nangu dafa am kuma ci doon waxtanal fali ci tugal mu nek France muni ma yeen da ngay na déssé buñ waxé ngeen di wax nan li ñu gëm ak yonenti bi ak nangam mané ko waw yow lan nga gëm mu mëno goma dara mané ko si gëm nga dara kay ku gëmul dara amul ndax fi ne mise sans doute bi nga nek ci processus bi rek nan ma yi ngeen di gëm ak di nan dañ ma digal ak yalla li la waxé nangam lool rek da nga sukkandiku ci ngam gëm pour man ko attaqué maniko legui yow li nga gëna xam moy xejna yow lu sam xel mëna japp moy la raison science maniko legui prenons le cas de Tour Eiffel maniko gis nga xam nga joyau bu rafet la bu am solo la mo ni ma waw maniko me man damay contester dafa jekki jekki rek wat am fofu mo ma non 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 ay ingénieur ci waxtan ay borom xam xam def conception bi ay ouvrier liguey ci ba mu meuna jëmmu ni maniko c'est la même chose maniko aduna waxuma aduna nim bindo mais yuru doomu adama nimu bindo rek la la wax mo gëna complexe lo meuna gis té lolu ku xeyma xam xam wu yuur xam nga li may wax ni mo gëna compliqué ci li am ci luñu xam kon maniko lolu nga yakar ne ko nit da jekki jekki rek daldi am yow li limi rafet rafet ak limi taru taru ne nga meunta jekki jekki am liko gëna compliqué nak nga ni mom dafa jekki jekki am kon ñun ñu japp ni borom bi subhanahu wa ta'ala moy badihu samawati wal ard lolu ben principe la ci mom momu nak nga xamni mo fent aduna ak asaman yek suuf yek ci digënté bi dafa am sunnam so xamni non la terele non lay doxale muy sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl ñañu jitu wol ni ci lool la leen jaaraloon ñun ñi fi xal sa te ñew ak ëllëgit non moy ni mu terele moy ni mu doxal ba nopi ci biir loolu mu tann ko xamni kenn ci jaamam yi la mom la denk mu andose khalifatullahi fil ard muy nit bi loolu jalle yit mu melni dafa ci tek ñaari mbir yo xamni dafa am solo moy processus bi dañuy déparé ci ben tombe ben pogn am ci funu jëm ñi déparé ci tuñ joju am fenen fuñ jëm ñepp taxaw ci taxawayu nit ñi gëm yalla doon seen kilifa genné len ci ak lendam yobul len ci ak lèr ñi ci dess nak safan ba wali yasubillah té ñi ci dess lañuy waxtané ñom conception biñ am ci lool kon ñu xamé ci li tax ma fatali li moy ñom dañoo bëgg yobbu humanité ci ak sanku ak alkané rek benen bi ci dess muy ñaar ñoñu ma wax ñaari kurel biñu denké nit dañoo def ñaari patch muy hizbullah ak hizbu shaytan
kenn ki ci muflihun lay muju keneen ki ci khasirun bi ci dess itam ñoñu ñu denk ñuy nit yalla man na lepp sañ lepp taxul na git mu def lepp dafa am lo xamni daf ko denk nit ci delegation bobu nga xamni mom la am ngir nit ki di def effort wajahidu fi llahi haqq jihadihi benen bi ci dess nak moy ñoñu bañu démé ku ci né am nga sa tool am sa dëkk am sa programme am sa agenda wal ladina amanu yuqatiluna fi sabilillahi wal ladina kafaru yuqatiluna fi sabili taqut lolu mom moy li nga xamni mom lañ bëggona jital ci waxtaan yu xamni ak fatali rek la ndax ñi fi né ñepp ñoñu ko gëna xam muy kon lo xamni da fay doon luy démarquer ak point de démarcation par rapport ak li nit ñi xamone ak ñom fiñ bëgg jëme addu lolu lañ bëggona jital ci waxtaan bi su ko défé dugg nak ci thématique bi jëmmé nouvelle ordre mondial ñetti baat la nouvelle lu bess lay doon wala lu yes ordre nak moy li nga xamni mom lañ xamone muy sunnatullahi gogou ak ya ci aju li ciowaral borom bek limu doxale dañi indi benen bu ko wutu bu ko remplacer ko wutu bu ko remplacer dana dik ci processus bi niñu ci diké waye buñu ëndé benen teureline ak doxine ak nosine bu bess loolu duñ ko yamalé ci benn gox duñ ko yamalé ci digënté ñaari réew ak ñatt waye dañ koy def war ngeul kep mu daj aduna loolu mom moy nouvelle ordre mondial kon nouvelle ordre mondial bawu théoriquement ci tom bu ñëk bi ma waxone ñan ñoko théoriser ñi ci wax nak bari na xëñna duñu ñew ci ñom ñep waye mën nañ ci jël kenn rek ko xamni dafa am lu ci fessel té mu mën ñoo amal ndariñ lool ci waxtaan wi nga xamni ñong koy def muy ben kangam ci hisb shaytan muy Albert Pike da fam ben bataxal bo xamni daf ko bind ci kifan ak djourom ci wéru août ci 1871 nga lolou bobu fekk na señ bu mag bi mi ngi ci kaw souf 1871 kan la ko bindon mi ngi ko bind ben natangom bu nek fele ci europe ñukoy wax manzini mo jité won loge maçonnique européenne yi mom mi ko bind bataxal bi mo jité won les loges maçonniques nord américaines mexique états-unis ak canada mom albert pike nak dafa wax lolou té bataxal bobu buñu démé ci téré bo xamné mi ngi tuddu pawn in the games moy les pions sur l'échiquier bu ben officier canadien def da nañ ko ci fekk mu wax ci ni ngir souf ci ñu man ko jox saytane bi ko mom iblis lucifer djebal nit ñi tamit iblis mi nga xamni mo leen di xéxal mom moy jambar di mom mo am seen yermane mo leen bëggal jam neena fawuñu tal ñetti guerre mondiale ba nopi tal tamit ñetti révolution dal di soppar ñi ñetti xéti soppar ñi révolution moy lu amone ñu soppi loolu andi leen lu wuté loolu muni dañ tal ñetti guerre mondiale xam nga buma né 1891 nga tek ci 9 ans ag ci 1871 nga tek ci 9 ans ag ci 1880 tegat ci 20 ans soko ag ci 1900 kon da nga ci tek 29 ans soko ag ci 1900 tegat ci 14 ans muy 43 ans nga soko ag ci première guerre mondiale bi yi fi dara du ci hasard dara du ci lu gratuit ñom dañuy liggéey ci agenda ndax waxna ko légui wala zina kafru yuqatiluna fi sabil taqut ci agenda lañuy liggéey dañ nan téméri at yi lan lañ ci bëgg def dal di def seeni banqas formuler seeni vision nos seeni pexé fixer seeni objectif soko nos ay pexé xol nak lan mo ci war luñ ci mëna def tay lan mo ci mënta nek tay waye fi ak fukki at mëna né lan mo ci mënta nek fi ak fukki at waye fi ak téméri at mëna né lu ci ne ñu nos ko teural ko saytu nak ay kurel tagat aw ndaw tamit ñu tambalé xam lool ñu leen koy minal ku ci nekk ñu jox la ci ab brique bo wara tek ci tabax bobu nga xamni ñong koy tabax
donc 43 ans bi mu waxé ni ci la première guerre mondiale di wax té mom wax na ci bataxal bi ni wal na no tal ñetti guerre mondiale mang koy wax ci jotay bi ma joggé légui ni bokku na ci première guerre mondiale bi mangi ci premier tome bi nak théorique bi ma bi waye dama koy dëgeural rek li muy wax ni bokku na ci première guerre mondiale tal biñ ko talon bokku na ci li tax tal ga am tamit moy l'islam niou doole yag na ko wax té lolu peut-être bi li ci bari jappuñu ko sax xalaatu ko et pourtant amna rapport deug ak neewal doole gi neewal doole l'islam liko firndel moy première guerre mondiale dafa jeex 1918 1918-19, 1920, 1921, 1922, 1923 juroomi at lañ ci tek ñu daniel dawlatul usmaniya nekkon nañ ci njub ak nekku ci ñum nak man lool du objectu débat bi waye dawla bo mu daan na ñu tegaat ci benen at moy juroom benelu at ba ñu takal neenal gantal khilafatul islam ci kaw suuf bi fi yenen ci bi joge kon alayhi salatu wassalam ba ci 1924 julli ci am nañ kilifa a partir de 1924 lañ ko amatul fi nekk ni ku ne beru sa ruk bop te xamna ni takaliko gi lim ñuy def moy neewal ñu doole 1924 ñu tek ci juroomi at 1929 ci traité de Letran ñu créer Vatican créer église catholique état tegat ci ñetti at 1932 créer Arabie Saoudite deuxième guerre mondiale jeex ñu tek ci ñetti at créer Israël créer tamit yahudi état kon ñepp am nañ état di fonctionner bam dess njabotu yonenté bi ñu xañ len té ñom lañ ko jëk xañ aussi 1923 donc lolu bokku na ci li tax mu doon wax ni il faut ñu tal ñetti guerre mondiale ay xex yo xamni nit ñi lay jublu ko duñ ko xam mën nañu duggal nit ñi ci ñaar ñu bokku nday ak bay sax ñu xex waye la tax ñu xex duñ ko xam bu ñopé xex bañu xex bu ñu noppé mo leen di mëna may ñom seenu bëgg alors xon mu ni nañu tal ñetti guerre mondiale té def ñetti révolution yu mag kon théoriquement da nga gis ni ñu théoriser won lolu amna ngir bëgg aduna sepp ñu nas ko waye jëmé ko fan moni indi ci ñaarelu tombe bi moy jëmé ko ci jébal nit ñi sétane mu doon seen kilifa nga xamni ku mënta taxaw assumé ni sétane sa kilifa yi ci doxalin ak ci posture da na la ci duggal ci lo xamni man nga ko bañé donc lolu mom moy yoon tombe bi ñëk moy théoriquement nouvelle ordre mondial ñen ñoko théoriser mise en œuvre bi buñ koy def nak da nañ déluat tout ci ginnaw ñetti révolution yoy mo wax aussi inshallah dana ci ñew légui ci bi may wax mode opérantiste bi ci ñettelu tok bi dafa am xew xew bu reuy bo xamni yaakar na ni sori wul sax ginnaw suba dana ko magal ñoo ngi ci mois d'avril avril yaakar na fan wéri fan la suma juma fan wéri fan la kon tay la 30 kon suba la lan 1er mai le 1er mai date bu am solo la ci li ñuy waxtane ñukoy wax fête du travail biñu jaglél ab liggéey deug la naam dem nañ ba syndicaliste yi gaay yepp ci yëngatu sax waye liggéey bañuy wax deug deug waxu ñuko xitma ki ñi xitmal ci bis bobu ba jaglél ko 1er mai mu doon fête internationale la waxu ñuko waye sétané la iblis buñu démé ci le 1er mai 1776 ci lañ soxone ben kurel buñu wax les illuminés de Bavière ku ni wax Adam Fachifa ci teggu ku ne xamna ni jésuite la won ci jangu bi la nekkon ñu recruter ko ndax amon na xam xam fot bu yaatu ngir liggéey le ko ci lool waye ñom dañoo waxon ni seen djublu way juroom ben yef lañ bëgg tok ngir nit ñi ñu mën leena jëlé ci li ñu xamoon yobbu leen ci leneen lu bess muy nouvelle ordre mondial ko da wax ni bi ci jëk nañ dak ndono bu ndono amati dayer lolo waral sax sen katante yu besi bu ngeen xolé nday ak bay amatu ci manam ndono bu mu amati héritage nañ ko dag nañu fexé nak jaar ci ay yoon ba yoy du am ak la propriété privée ma mom na deñ ma mom nangam mom bu mu amati lepp dang koy def ci kilifté fu aduna sepp xexu way lolé tu waxé la tax bu na aduna sit ki jappé pop aduna xamnañ ko ndax su xulo sax xulo bi international la su waxe xalat xalat bi c'est global su guerre guerre bi mondial la kon bo matul koko ci yefi ci mom lay delu wat kon mu ni nañu dag propriété privée mom la ben président bu France don wax en 2009
suma djumul ci dat bi dat ni les biens de ce monde appartient au monde entier le monde entier moy kan moy ñam xam nañ ko way moy kan moy ñan mom ñep ñep ci lañ wara bok normalement waye moy kan donc buñ supprimer la propriété privée dafa am ci kumuy jëm ci momel kumuy jëm lolou moy ñaarël bi ñettël bi moy nañu supprimer patriotisme manam ma bok parap sangam ak di ca identifier mu lay jox ak njambarte ak nguur ak jom ak yu bari nga koy jom ak diko bañ lolou it na dox li am tay am len lay doon ñepp identifier moy li ñepp ma ci bok rek moy la res la res baatu latin la nak la res moy li ñepp ma ci bok waye lumay man di identifier man kat adior la da am lu say mam dan bañ man kat bawol la dekk da am sa mam lu dan bañ man kat sin salum la yoy mom nañu fexé ba mu denc nit ki bu ko waxtu wi maye yi tamit dana leral len lu ci nek nak lañ ci defé ba sori ci lol fim nek ni ba nit ñi ñu ngi gënd di identifier wu ci ay citoyen international ak yu ni démé ba man ki dégg kenn kuy wax sax ni man oh non vraiment man l'islam là djulit là mais je suis non pratiquant quand même là parce que mom lay sotou petit donc koku dafa am fum jaar ak mom bam lolu meuna nek lolu moy supprimer le patriotisme benen bi moy les gouvernements nationaux manam kliftef gi nga xamni mom la rew yi am yoy tamit ñu supprimer ko tay ji ku mu neex gennel sa carte d'identité nga xol bo xolé carte d'identité da ngay gis ñu bin ci ECOWAS kon carte d'identité bu Sénégal amatul kadante bu cedewo mo am way bu Sénégal amatu donc nonu nak ñuy supprimer ndank nga xamni rewum Sénégal fi nekk ni amatu théoriquement nak dess na ni rek way amatu donc non lañuy démé ba ku toxati ñu nan la république du Sénégal amon na fi dañ nan deggal waji ki de tarikh ko xam tarikh la lu wessu sunu ginnaw lay do niki ninu kadior rombé ñu nan bawol bur ba jolofat nangam ak nangam donc ci lool lañuy dem ko dañuy supprimer les gouvernements suko defé ay institutions internationales ñu leen di remplacer nations unies moy lif ñep fimné bankas bu ñu jëm ci walu paj ak wërgu yaram ak yu ñu démé sax day am bankas bo xamni bo yoré ministère de la santé amna kilifam gu nekk ci kaw jotté ko OMS nga xamni mom moy def ay directive donc lool mom mo leen digal té ñoñu kenn falu leen nit ñi xamu ñu leen wayé fimné approprié wu nañu lool processus bu gudd la buñu defoon depuis 1776 lañu tambali won benen bi dess muñi ñu dok aussi li ñi wax la maison individuelle et la vie de famille manam keur waso sama daret man day sama mam nangam man day sama baye nangam ñu ni yoy tamit nañ fexé ba mu deñ ndax gis nañ ni amna njambarte guy amna ngoro guy amna ay taxaway yoy am yo xamni nit ñi ñong koy donnonté ci seeni daret diko jëlé ci seeni baye kenn ku ci ne def sa baye nawlé tek ko sa kanam ni da ngay gor gorlu ba fam tegon ak tankam dang ko fa tek ñu ni loolu référence bobu tank mi ngi am ñom liñ bëgg duñ ko mëna am kon nañuy fexé ba nit ñi doot ñu référé wu ci loolu nañu dokkon bu bobu itam loolu muy dindi référence bobu bi ci mujju nak moy buñu doggé juroom yi té dogo ñu nit ñi ngëm yi ñuy am ak pass pass yi leen bayiko won ci asaman jaar ci yonent yi loolu day dess ba tay kon nañ fexé ba diiné yépp nañ ko dindi ci kaw suuf suñ ko dindi wulit limay wax ni nak bu kenn gaatu ni ma doot mob laye ni ma leeru yalla kenn ci dara waxuma fofu manam ni ñi xagne diiné joju moy bour le roi abdallah xam nga ni moy bouru makala won jogé na fi ci avant 2010 suma jow xam na ko fu wut wat ba keneen ñew roi abdallah bokku na ci ñi doon liggéey ci agenda bi amna ci projet bo xamni sax moko don coordonné mo li ni wax syncrétisme ñi gëstu ci walu diiné xam nañ bat bi mo wax syncrétisme moy dañ nan waaw légui l'islam bi nañ indi alcorane tek indi bible bi tek indi tawrat tek waxuma tawrat li alcorane di wax tawrat la waye fi téré bi tollu tay ci ñi koy pratiquer muy ancien testament indi titre ce qu'on appelle le nouveau testament indi téré bi alcorane tek waye tamit dañuy indi téré bi nga xamni mom la wala xalaat yi nga xamni zoroastre amon nako yi nga xamni bouddha am nako yoyep ñu tek dal di koy def ben jamban mo xamni lu neena ni jamban suñu noppé ségg ko la ci génné mom la ni ci jël c'est ce qu'on appelle le syncrétisme lol abdallah bouru makka liggéey na ci def na ci ci yu am solo té batay projet bobu mi ngi dox téggewul ci kaw suuf
donc kon ci yu mel nonou lañuy jaaré ba nit ñi référence yañu xamone dañan dem ba denc waye nak yakamti kon suma né li depuis 1776 le 1er mai lañu fentone li mo waral fu bis bi del séti lolou lañu magal ko donté duñ ko déclarer lenen lañuy déclarer waye dañan ci magalalé pass pass ak jaayante gi nu jaayante ak saytane ngir djébal ko humanité ndax ñom japp nañ ni Lucifer ki ni wax Lucifer moy ki nga xamni mo yor ciñeer yi moy léral mo yor ak lér waye keneen yorul ak lér nit dess dañuy leungumal tambalé ci yonenti ak kan yi wax ni moy sen doom kana fexé xey jangub kamel te tek ci nuru daari ni rek kon lolu mom moy fimné mbir bi ak djublu way objectif yi nga xamni am nañ ci muy ñaar yi légui nak mode opérandis bi ñettel bi ci fan lañu nan lañ ko jëmmalé ci man nañu jël ci ñetti révolution yi rek révolution bu ñëk bi mom lañuy wax wala bok man mom la tuté la RIP RIP leg sax ma gis ci réseaux sociaux yi nit fatou ñu bindal ko RIP man rest in peace batu anglais la niko dessal ci jam RIP bobu ci batu anglais lolou lay fi dessal ci jam rest in peace waye man RIP bi may wax moy la révolution intellectuelle et philosophique da xamna ni biñu diké fekk fi ay diiné ci kaw souf ci premier combat biñu wadona ñëk mëne ñom moy ñu fexé ba def jixi jaaxa ci bop nit ñi d'abord ba tay ba nit ñi li ñu jappon ñu bayiko japp leneen lu bess ci japp dong ba tay ñëwagun ci ay jëmmal dara jëf manam du point de vue intellectuel ak philosophique combat bobu la ñëk mëne motax ñu tuddé xarnu biñ ko lancé ñu tuddé ko liñu wax siècle des lumières moy xarnu bi ay ciéñaar amone aduna sepp lendeum kriis ñu nax leen ci yalla ñu yonne ak nangam ba nit ñi gëm ko ñom ñew nañu pour leral ni ci mom lañ tuddé siècle des lumières mu 18e siècle bobu nak la doon djublu way bi bari na mané ci xoss lu bari waye man nañ ci wax rek la yuquba moy nañu woutalé li doon bayiko ci xol yi muy pass pass ñu woutalé ko ak li bayiko ci xel yi muy ay xalaat kesse manam substituer la raison à la foi nit ñi buñu teunkoti ak di sukkandiku ci dama gëm nangam waye nañuy top fi nek ni suñu xel kesse loolu mom mo doon deug deug ange bi ak mom lañ doon xex té loolu kenn kuy natable ni réussir nañ ko amul ndax sénégal gi man na ma jël kaw sama sénégal nga xamni fi la cheikh ahmad bamba jaar ak liggéey bu reuy bi mu def ak nim fi def et pourtant mom seigne touba rek ci gëstu yi ñu gëstu en 2016 gis nañ ni ñetti sénégalais yo gis kenn ki njabotam la 33% de la population sénégalaise est mourite 33% ñetti sénégalais yo gis kenn ki mourite la kon xam nga ni njabotam bari nañ fi waye tamit ñi mu njaboto sax ëpp nañ lool 97% de la population sénégalaise est musulman 97 té té do 97% yoy ñoo wax ni amna téré ci bind la wax né xëñ na dégguma kenn ko ko wax ci lamiyam waye ci bind mom nenañ amna téré bu gëna mandu té gëna kawé alcorane karim té no bind nañ ko ci constitution bi donc nax nañ ñi ci xalat ba amal loolu fi nekk ni ku mu neex demal ci constitution bu sénégal nga yër ko dañuy wax ni ci préambule bi le peuple sénégalais souverain affirme son adhésion à la déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1789 et aux instruments des Nations Unies et de l'Union africaine, notamment la Déclaration universelle des droits de l'homme du 10 décembre 1948. Aucune référence au divin, aucune référence à la Sunna prophète, aucune référence à la posture de Cheikh Ahmed Bamba, aucune. Et pourtant, ci jamarlo bu ñëk bobu ci lañ naxé ñëpp ba duggal li fi né wala né la non réew mi ñi fi dëkk dañoo bari yeen rek julli ci dëkku leen fi kon mën leena tënku ci li Yalla diglé di ci doxal ku ne nak sa biir kër en privé yooyu waaye ci li réew mi mansé bokk moom
du ngeen ko man ndax ñeneen dañ fay dëkk xañ la yow sa aqayelef yow mi majorité ngir ay minorité té téréwul dé réew mi ñëpp duñ ay socialiste waye nangul nañ keneen ab libéral mu taxaw waye li constitution bi di bañ dal ñukoy wax charte fondamentale moy man sañ na ma don talibé mawo c'est tout wala talibé prédon wala owens wala ñooñ don ab libéral wala ma don ab socialiste wala ma don talibé Karl Marx lolu mom charte réew mi nangul namako waye don talibé yonenti bi ni dama bëgg nit ñi ngeen jox ma seen baat téré nañ kon lolu liko waral moy jamarlo bu ñëk bi may wax dañoo nax nit ñi ci ay wax ay baat ak ci waxantu ba nit ñi fogg ni liñ leen di wax lu baax na fekk na lu baax musiba bi wal hiyazu billah lolu moy première guerre légui woutalé nañu li nekkon ci dënd yi ñu tek ko ci xel yi nga xamni légui ay baat rek lañuy andil ay concept yu bess laïcité moy diiné ju bess ji andil ñu ay liberté démocratie ak yeneen yu bari yo xamni fimné amana mën nañu jog sax ñun diko défendre nan way démocratie mo ki nangam ak nan té fekk na la ci biir fimné xamni donc lool moy première révolution deuxième révolution bi moy la révolution industrielle et sociale moy ris révolution industrielle et sociale moy biñu ay découvertes wala bok progrès scientifique tax ñu am ay jumtukay ci ay loxo yo xamni mën na wutu nit machine yi ñu découvrir yépp ñu tambaliko fimné diko fent diko sos diko créer lolu nak daal di am lu mu andi ñu xamni nit lañ ko doon doyé bari na ci lo xamni nak amna ku gëna man légui ci pays bi wala ci ëtt bi wala ci kaw suuf si mo waral sax ñu dakal esclavage ci 19e siècle loi Victor Chevalier bi 1848 waye bëgg lu baax ak respecté doomu adama taxul ñu dakal gis na ni nit ki soko jëlé yéw ko ni ko kay liggéeyal yot ab yar tim ko futti ko mais faaw nga dundal ko parce que nit ki pour mu man la liggéeyal amal le résultat faaw mu xana bu xifé du ko man waye bu woppé du ko man kon amna lu aju sa kaw ci nga dundal ko fajj ko ba du fébar li ci dess nak nga gëteñ ko yor sab yar bu la nexé nga fétal bu la nexé nga def lénen waye gis nañ ni li nit ñi mënon fukki nit benn machine légui mën nako man kon soxlaatul nga yew ñi jëlal machine bi rek mu wutu len ci tool yi wutu len fenen wutu len fulen donc ñu def ay découverte ci fann yoy biñu ko défé nak am yenen yu ci tambali jutt ñu tambali def seen guerre yi tamit goor ñi genn faatu lu bari ci xaré ba jigen ñi ñu genn len ñu dem ci usine yi remplacer goor yi puisque yire yu reuy yiñ dan sol fimne ñom jigen ñi kenn du gis seen awra lool ba ci ñom sax dañ dan sol yire yu jot sek lool gis na ni mënta liggey ci usine ñu tambali diko dag gis nga legi fim yobbu suñu jigen ñi ak suñu rakki donc processus bu gudd la ba finalement li ñu bëgg ñukoy am dag legi nak bi lool amé dafa am sur le plan social lo xamni dañ ko réussir muy lu yéme lu am solo moy d'abord ñun ñi man na ma jël exemple bi sama bop rek man sama mam ji jur sama wajuru jigen dong wala sama wajuru goor sama mam ji jur sama wajuru jigen dund la lu ëpp té immédiat waye biir dundam gogou yépp liko fi dikkel ci alal lepp man amaguma juroom fukkat waye sama loxo lu ko ñaar fukkute jaar ci sama loxo nga xamni sama mam joji lamu daan dundé soxla ko ci dundam yépp am at man fim nek ni arrangé wuma ci ben semaine lolu lañuy wax légui lim créé moy une société de consommation nga xamni señ khadim légui dañ nan ko kat kay gané nga nu aduna la taxone yalla andi la fi nak mom waxatuñ lool waye ginnaw dik nga aduna xalal ñu jël la tagat la def la ñu bal ma na jël misal mi sama bop manam man ñun man ñu def la mbam seuf mo xam dañ lay tagat li ñu soxla nga taxawé ko ci société bi ci lolu lañ lay xamal ngir nga mëna doon am mbam seuf ci lolu am machine ngay doon soko defé bo noppé pour nga lek nga nan da nga ñu jox sa jot jox ñu sa xam xam jox ñu sa jëm su ko defé ñu ci signal la aw kayit nga mëna lek nga mëna nan té fekk na yalla mi batihu samawati wal ard mom japp na lool non ngelaw li daf ñu ko jox kenn du fay ndox mi mu joxon ñuko kenn du fay ñun ñepp dañuy fay légui fimné touba naka ci gëna metti lé dañuy wax ni touba duñ fay ndox mais touba gëna metti lé sax li dess ci sénégal
ndax ku ci xol fi nek ni li ngay fay ci jeul ndox mu neex soko calculer amul kenn kuy fay facture bu tollu ñu def nañ calcul yi xol nañ lolu fayon ndox te am ndox mu neex sax mo gëna jappati dakar gi man gis na fa ñuy fay facture ndox 2000 francs par week par 2 mois wéri kon 1000 francs la leen di diké keur go xam ci keuru ñaari ñet la gis na fa facture ndox 2000 francs amna facture sax yu ko gëna yes par ñaari wër ngay fay fi semaine bo dukk da nga passer 1000 francs kon bu leen japp ni fayu leen ndox yeen nga fay bu baaxa baax bu cher sax légui kon pour nga nan da ngay fay té pour nga mëna fay faaw nga joxé sa jot sa xam xam dem wala sa doolé ñu sok la jox as deureum nga dem légui mëna nan té ci loolu lañ jëm ci tambali nañ ko légui ak la société chinoise tambali nañ ko pour nga mëna noy sax légui da na dem touti ci karam da ngay fay pour nga mëna jot ci ngelaw li yalla joxé won ciin tambali na fa waxna ko fi en 2005 ñu bari dañ doon retard man leen da ngay xamul li ma xam rek bi nga ñew ci karam ku bëgg noyeti da ngay fay lolu moy nouvelle autre lay notice la xam nga ciin tambali na fa fi nek ni ginaaw jawu ja dañ ko polier légui dañ lay jaay oxygène da ngay débloquer xalsu bari pour mëna am ngelo lu bax wala da ngay dé ci loolu lañ jëm ci loolu lañ jëm kon ñu daal di nak génné nit ko biñu ko génné ki doon nday di jigen nga xamni taxaw gi mu taxaw ci société di kenno ñu daal di ko koy xaj goor daan génn dem ci tool ya taxaw ak njabotam yor leen légui nak goor ak jigen ñeppay génn gis ngeen niñ tambalé théorie nañ ñu fé ba nan suñu yoor légui nak ñongi tambali suñu habitude ñu ci ko changer manam légui dañ nan la ñaari loxo yi tak tubey mom moy tak abset jigen ñepp genn nañ fim nek ni légui njabot bi kan lañ leen bayé ki nga jël ci kër gi mu lay liggéey rek xalé bi bu genné dem na ci l'école ba bu waccé mbedd mi la fi amat bu ñëwé yow amo jot sax ak wax ak mom wala nga jëflanté ak sax njabot ngir tété leen mba nga def dara ci ñom waxtu ne ko gis mu nan la ma ngi daw te ñu ñi nek ndakaaru xam nañ ci dara da ngay daw ba saw di witt saw ñak te do xam ni ngay daw ndax lek ak nana ngi taxaw di la xaar facture yi yeegi jore muy ndox muy courant waye facture telephone gaay calculer gu len ko waye calculer len ma connecter da di duggal ab 1000 francs juroom fuk nangam ak nangam manam bis bo toge ba redd ko ba bind ko da nga xam ni la nga ci def ci alal bari na té lolé lépit faaw nga kër kër yi pour man ko am kon gis nga fiñu duggal ñongi taw li cheikh murtada mbake daan wax li ni daw ci aduna doon ko daw suñu ko dawon wuti ko yalla batay am nañ ko batay waye ko gis mi ngi daw fim nek ni dakar nit ñi ñeul la ni jog di daw dakante ko tay bala nga wacc danaka ginaaw ge ngay delu sa kër li ben waju xoramu neena suma accès ge daal di def ki paquetas neena suba tisbar ak takusan ak yépp ma def ko en groupe ndax neena doko man yaangi xey yaangi ci tali bi yaangi daw di wut lo lek ak lan lo fayé facture hôpital baangi xaar sa dom bu tisli won sax garab yaangi lay xaar ak yenen donc liñu créé lolu moy une société de consommation la suñu mam xamone xewal ga len yalla joxone ñun xagn nañu xewal ga legi lepp tek ci set loxo di ko jaay fi nek ni lolu nak am ay répercussions yu metti muy chérité dundu gi ak yu bari yo xamni phénomène yu bari yo xamni amna ba ci tentation bi gone yi ñom ñep kenn ku ci nek ñu gëm lo ni la tekki war nga def lu bari ngir mëna tekki wara yot sax njabot etc donc limu gis légui moy time is money légui waxtu wi dal donatul jaamu yalla way wut xaliss la mel na ni légui kon yalla ji ni wut mom xaliss la tuddu yalla xaliss loolu nak di lu tiss di lu metti di lu doy war lo xamni nit ñi duggu nañ ci soobu go xamni bu amé ñu ci mu ci deug la naam waye nak wax deug yalla xamna ni fi nek ni mom xaliss amna solo té liko firndel yalal xaliss buntu bo meuna fekk waxuma ka tax nga jog dé koku mom yalla kessé man nako ñor waye ñi la yobbu ci biir mom fi ne dana tax ñu yobbu la señ salim fi la tok diko wax ñaat témer yi ngeen may jënd yépp yegna ko té señ salim mi ko jogé lég yakkat xaliss ka ñor ko rek buntu bo fekk mu ubbé ko
waye iman go meuna yor selal go meuna yor mbax go meuna yor fo meuna dem meun nañ la téy wa yoro xaliss rek kon société de consommation go finalement gis nga natukay bi mu tek gën ko yëkëti moy xaliss am am té noko amé bax dégg na kenn ko xamni yaakar na ñëpp xam nañ ko ci réew mi muy kini wax ni borom ñaari tour yoy mom moy ki ñëkkon baad waxtu da ki borom ñaari tour yi bok na ci ñi ci gëna siwé ci réew mi ñukoy wax mañan kassé xamna du ñak am ñuko xam xam ngeen ko mañan da ko dañ ko laacc ci ben journal man nak baati tuba bi dama ko yaq ndax ab kaw kaw la tay dama contane ci doon kaw kaw man tuba tuba lu mu defuma leena ñu laacc ko ci ab journal muni ab xol rek am solo té man lima nekké maangi ci waye man toñuma kenn jowuma kenn té yit sama biir kër medina dama fa andi serigne daara bo xamni wa koñ bu yépp ñoo jang alcorane man ma koy fay yobuna sama yaay mak nangam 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 ma fi gëna mak def lu baax damay dog ay buumi jam nangam gis nga natukaay bi ñu andi légui xaaliss la ci nit ñi waccu way buñ lay jox dara ja juñ lay jox place buñ lay tek ba ci jëflante bu ñu jëflante yow sax fexé nañ ba soppi ko légui donatul la yalla waxon muy ragal yalla waye mi ngi nek légui ci am am bo am tambli ci kër yi nak ak ci pinch bi dem ci biir rew mi tam fimne ko gis da nga dugg ci kër ka fa gën di gone yalla gën ko sotoral xejna wërsegam ubbi ko luñu man di wax taw ba nga xamne amul dara buñu ne mom amul problème la tax amul problème dayul xaliss rek waye ciap ma nga xamne yorna xaliss mom te meuna wañi legi tek ci table bi kenn du fa wax dara mbaaj def dara te aksi jafagn jafagn la lolu mi ngi soppiku te li may wax wax deug yalla yeenam ko gëna xam nak lolu nak day rek luma jukke ci ñaarelu révolution bi ndax société de consommation lañ mujj créer finalement gis nga paradigme li natukay bi lañ ñu andi su ko defé nak ci concept yi andi won ñu dal di tambali ginnaw jigen ñi genn nañu ñu leen droit des femmes droit de l'enfant moy indi droit goor jigen yi tamit ñeppay am ak ak yelef té seen waref duñ ko wax kat waye liberté rek le plus souvent lañuy tudd yamul ci lolu ñu ni légui nak kon nañu boyal nit yi question genre da fay dugg fu goor taxaw na jigen taxaw ba légui kan moy yarati nit yi kan moy def ci ñoom dara jigen kañ ku ne xam na ni yi ñi namp ci mbax ak giiw yépp ci mom lañuy lañ koy jëlé man bokk na ci ñi japp ni Seigne Touba mi lepp lu mu am ci mbaxuk yalla wares na ci tuddu soxna jaar bu sa ndax moko xirtal ci ndaw lol muy taxawé guddii donte neena xamagul sax lu muy wax bok lolou yité ju kawela himmal kon gis nga yoyu pass pass nga tel ko jël ci sa wajju jigen fim la mëna yob légui nak sunu wajju jigen yoyu fim na lañuy teunk ba duggal len ci lo xamni du ñom ñomit duñ mom fekk ñepp tagatembe kenn dutu xam loy wax ak loy def kon li mata japp ci ñaare révolution bi rek moy ni daño créer une société de consommation mbollem lu yalla mi bind japp ndalon ci jammam yi ngir yeurmandé ndax lu mu jëflenté ak ñom ci yeurmandé la inna llaha binasu larauful rahim yeurem na len ñewante na len te beralu ko sax ñi gëm ak ñi gëmul nit ñepp la wax fexé nañ ba lolu lahas nañ ci jaan fim nekk ni sak japp ngay joxé sa doolé wala sa xam xam ngir man ci jot légui su ko defé rapport yi da fay changer ndax nit ki pour nga mëna jot ci bop sa bop ndax saaku dañuy wax ni bala taxaw day def dara légui nit ki su fekente ni nenañ ko da nga ndol ndax légui ndol nga li yalla joxe won légui amna ko am sañ sañu tek ci loxom légui da la koy jaay tay amo ñëk buñ la wajjal lu bax té amo ngor ah duma wax ni da ngay jaay ngor gi dé ndax señ cheikh néwon na señ cheikh mbacké néwon na ku ni da jaay ngorom da fekk am ko won rek waye waye mba du am lu mujjul te gis nañ ni tay étude yu bari wané na lolu ci nit ñi ñoo ngi dugg ci yu bari ba ci mbirum borom ñaari tour yi ngir ak ñak boko waral ak ñu am kuñ leen wan model ñu génné ko ci plateau télévision mu wacc garé ben amer nga dañ ni mé ki man ma ak mom ñoo massé te man amu fi xam xam bo xamni jangul ragalul yalla deful dara légui fu mu jëlé li mu dadi yeey sa nopp am lu lum la dey
ni la bo beugé légui mëna garé am bé wayé da am fess fossi jamm ni kessal donc société bobu li lañu jural finalement ndax dañ ko def une société de consommation kon nit ñi faawu ñu consommer té pour nga consommer faawu nga am fo jaar ñettelu révolution bi nak moy bi ci gëna tiss moy bi ci gëna metti moy bi ci gëna doy war moy bi ci gëna compliqué té ci moy révolution bi nek fi nek ni moy la rek waxna ci rip wax ci ris légui nak ma ngi ci ñettelu révolution bi moy la rek la rek moy lay moy la révolution informationnelle et communicationnelle ginaaw nit ñi bloom nañu seen mind soppi nañu seen dundu ak dundin ñettel bi nak moy fexé ba def ci ñom ay information ak jotal leen ko ci ak yi defin yo xamni da fay tax nit ke ka nga japon ni mom la dotul mom kenen lay doon fim nek lolu lañuy wax la révolution informationnelle et communicationnelle révolution bobu ngir ma misal ko ndax lu compliqué la dañu xayma jangat bu bax kawni bi ñu nek jangat bu bax nit aussi surtout liñuy wax les neurosciences nga xamni moy xam xam yi dem ci yuur nit ki nan lay fonctionner ay xelam naka lay fonctionner xel yeb muy le conscient l'inconscient et le subconscient lu ci ne ñom dañ ci def ay jangat ba nopi nak tek ay jumtu kay yo xamni mo leen di mëna permet ñu interconnecté fi nek ni nit ñi xel yi ak dekk yi ci walu communication rek xam nga tay man nama tim seigne khadim mi ci nopam ni ngunum ñaar ñetti baat legi ngeen gis kanam xar kanam gi daldi nay waye lolit man na ko def ngunum ñaar ñetti baat legi ngeen gis kanam gi daldi fasu legi parce que information bi mako accéder kessé la mo waral soppi ko gogou ak état d'esprit bi ngeen gis mu nek biñu xamé lol nak xamni nit ki dafa am ci ay canaux yu bari yu ñuy jaaré jëmi nit ci bopam dafa am xel mo xamni mom dong moko am moko bér mon mañ wax le conscient bi nit ki su juddo lay tambalé tabaxu fi ma tek sama loxo lay nek nga xamni bi nit ki gané aduna la xel momu tambali soso mom di mag ba bamuy dem ci 18 ans à 21 ans gis na ni ku ag ci 21 ans xel mom dana mat donc kon ce n'est pas un hasard buñu naté mukallaf ci et yoy jamono yoy donc lolu xel momu fofu lay mais nit dong mo am momu xel amna menen xel mo xamni ñu nak bayyi may ñoko bok muy inconscient inconscience bobu manam lu puissant la lu am doole la natukaay bi ma leen ci mëna jox leg leg jeeye yi ngeen di deg ñuy am rawati na ci rew wi penku yi ay asi ay tifaniye ak xet yu demé non sumani waxtu bu nek da ngeen deg nit ñi ca faatu bâtiment yi ca yaq waye c'est très rare ngeen deg bayima bu ca faatu ndax bayima yi ñom da nañ xam d'avance ni day am ndax seen inconscient mo leen koy bi xam xam bobu dañ ko yaa inconscient bobu nit am nako waye dafa am lu ko mur ba mënatu ci accéder fi nek ni subconscient nak benen mbir la mom bo xamni misal ko leral ko mom xajul sax fi manam am xel limi ñaw limi graw subconscient doublé nako ay milliards yo motax subconscient bobu nak fimné mom lañ jox pour attaquer ko subverger ko ak ay messages subliminaux ba nit ki ñu man ko téé note ko mu doon seen jam ala kulli hal lool nak waral nañu créer fimné ni d'abord liñu wax la technologie télé ma misal leen ci loolu ni mu puissant wé ndax julli ci dafa am lo xamni amna ci wet go xamni ak tiaganté daf ci bëgg feñ Cheikh Abdoulhad bi mi dik ci dëkk bi di doon di taxaw ci buntu ke Seigne Touba fekk na dëkk bi daas dess na fi soccu yoyu di saxat ndox mom yi nga xamni it leg leg am nañu koy gox té ko gox mu am lu mu soppi amon na fi du lolu amon na fi waye bi mu dikké ndax Seigne Abdoulhad dafa ni nañu wacce ñaar fukki jooni kamé rek mu dañ ndax dañi nañ jang dalibatu malaikat nuru dalaini mafatihul bishri wa kana haqqan bu len nañ ci wacce ay 313 3 millions nangam ngir mu dañ dafa ni Seigne Touba lim bëgg ci dëkk bi kumu
ni dang ko fi def sama bakkan laaj fi ndax dafa am lo xamni nak taxaway la laaj def la fay wax ak ñaan kefe tax ci ñaan gi nak mom moy jitu moy mujj ala kulli hal ñu gëm ni ndax atwan si law ñu ko lo ñu gëm ni waye ñaan gi da am lu koy bëgg ndax fi nekk ni ñun ñi ñoo ngi ci ko waye gaay sant wat ak kebe ak touré ak jaxate ci kanam tuuti fi ne lo meuna wax lu dul lañu wara jakkar lu fi nekk ci dëkk lolu té pourtant duñu tok dal ni yalla régal ñu rek kon fofu rek la bëgg waxé ci ni dafa am responsabilité ak taxaway bo xam dafa wara am tejj ci bari nak conscience lolu nak mo waral ñom liñu wax la technologie télé dama koy misal ci li ñu tudde ko téléphone technologie bobu la utiliser pour li nga wax manam man na ma jël ni légui ni man nañu def sax simulation nit ñi gis ko ma wo légui kenn ku nekk Japon ba États-Unis soko wowe man nga koy gis di dégg batam lamuy def nga koy gis yawit li ngay def koy gis té li kenn gisul genn fil bu ci lal amul genn fil mi ngi xam xam biñu jëfëndiko ba sa cadeau sa jëm ñu man ko ci jaarale lool moy technologie télé mais lool xam xam la bi ci xat ñu mo mënuñu ñoom théorie rek man nañ ko baye lool mo mënuñu wala bokk li yop ci ñu mais li xam xam la technologie bi mom mo lay indi ci télévision mo indi télé médecine par exemple télé déportation nga xam ni nit ki légui man nañ ko jëlé fi ci xefa xibi ñu yobbu ko Jérusalem indi wat lool lañ wax télé déportation té ñoom man nañ ko fi nek ni ñong koy def bien sûr mais bien sûr légui xefa xibi ñu yobbu la indi wat légui télé déportation amna comme ñoom yamu ñu ci wax kessé di théoriser ñoom dañuy fexé ba li ñu xam ñukoy jëmmal xam xam bu ñu jëfé technologie li ma doon wax légui télémédecine amna sax ubbi ko gu ci tambali won am fi Sénégal ci bi fi jamono yi président Abdoulaye Wade nekké feulé ci ni ne fecha amna ben l'hôpital buñ fa tabax l'hôpital bobu technologie bobu lañ fa doon expérimenter nga xamni buñ amé nit ko fièvre ñu war ko opérer buñ ko yobbo ba ci l'hôpital ba dañ koy duggal ci salle biñ ko war opérer gis nga docteur bi koy opérer man na nek Allemagne ba mu nek Japon ci jawu ji lay jaar opérer ko dal di delu lolu lañ wax technologie télé technologie la bo xamni ñi ñu jappal jammal lo ñom hizbu shaytana yoon nañ ko te ñun yoonu def te buñu faté né wala jina kafaro yuqatilun fi sabili ñom ñogi jëf ñun nak ñofi nek ah li mën tane yalla duko sétan yalla sétan na yoni bi yonent sax sétan ko ñu ray te ñoo bay yalla ki sañ sañam rek mu def lu bëgg def mais ñun liñu wat lañ nanguta assumer waxna leen ci muslima gis ko sante kébé woor ba ngon nan ah yalla dana ma regal doko dig fenn fenn amul day raxasu rek tank rek nit bi lol la ñun nak taxaway bobu war ci hizbullah taxaway bobu lañ nangu ta tax mom dal li gëna yomb lañ tan gëna yomb lañ tan waye taxawal ci bis bi tay muy yawma badrin nga xamni bis la bo xamni tarikh duko fatte mukk ay nit taxawon and ak yenenbi sallallahu alayhi wasallam wan ginnaw seen njabot amna ci ño xamni seen bakkat fa la gis kala ñu ci ne lolu da naka mo ngi bari atata ko ci jitt ci te xex bi do natul ay wajji ak jasi ak fetal sax ñom xam nañ dépasser nañ ndax bu ci waxtu bi xaje dana dik ci fann bobu ñom fim ne fent nañ sax ay nganna yo xamni fu ni bombardé bâtiment yi du yaq nit ñi rek ay dé ndax gis nañ ni yaq ay bâtiment yi tabaxat dafa sopp nañ ci rek jëlé gëcël té lolu xam xam mo koy def ñun nak théorie rek man dal buñ la feugé la yak yi xatis manam da ngay tertébi la mais diñ ko wone jëfé suñ ko jàngé ba paré lolu mise en application l'islam yagul dara mu ngi difon aduna kon technologie télé bobu ben jumtu kay la ci bo xamni ci ñettelu révolution bi ñom ñong koy jëfëli fi ne kenn ko amati vie privée am télé téléphone bi même soko fayé man nañu accéder ci même su fayé la té pourtant ñun kuko amu ci né yaakar nga ni amo dara amna ci té auto yo xamné tambli na gën dispositif bi dañ ko ci def ba ci écran plat yu magi dañ ko ci def té fimné kuko defu sa salon yaakar nga ni
monde mo tax ku ci amati vie privée amu fim ne la ngay nek sa negu bir ak sa bir bo duggé ci wanago yes lu ci nek fim ne ñom dañ ci accès mo tax jot nañu gisante wat te waxtana ku ci defar wat gañi amna luñu bëgg dé té ñom ñogi ci ñogi ci lolu bokku na ci légui nak ñu créer ce qu'on appelle les grandes données mom ngeen di dégg ñu am big data manam suñu données ñun ñepp suñu habitude suñu xalaat la nañu gëna bëgg yoy yépp stocké nañ ko ci benn param pour maintenant créer ko à partir de ce qu'on appelle l'intelligence artificielle xamna ni bu fekkon waxtaan yi fenen lañ ko def waye neegu yalla bi amna image yo xamni xëñ na mënu mako fay wone waye kon bu doon fenen lañ ko def da na leen won ay image ci légui ay nit yo xamni ñom ñokoy sosal seen bop par l'intelligence artificielle par exemple ginaaw gis nañ ni légui famille doonatul nday ak baye ju taxaw am njabot famille moy jigen kesse man na doon famille goor kesse man na doon famille jigen ak jigen man nañu and ci sey doon famille goor ak goor man and ci sey doon famille su ko defé nit ki limi def moy dañuy dem ci liñu wax des banques de sperme ay banque yo xamni dañuy jaay maniyu da ngay ñew daani dom jo xamni ci nopi ni lay tollu ba ci ni lay def loolu la bëgg su ko defé ñu xol avec intelligence artificielle bi may wax ni ak xam xam agna fofu ñu xol ki nga bëgg ñu jox la maniyu mel non su ko defé ñu dem wuti nen bo xamni lañ ci bolé tay bayiko ci jigen su ko defé defal la insémination bi mom lañ wax GPA la gestation pour autrui légi nit ki daldi commander daldi am doom nga xamni moy wax beuti ni lay mel nangam lolou lepp xam xam yegg na ñun dañu am jafé jafé wax deug yalla ci dañu am jafé jafé pour expliquer jafé jafé bi julli ci am damay jël cas wu Suède les pays scandinaves mais fofu do fa dégg xalé bu dé xalé bo fa dégg mu dé ci accident la mi xalé bu fébar ni dé ni do ko fa dégg wa légi man lolou bi may geustu ba xam ko lani ndax dafa am yalla ju am yermande ju do ray wa Suède woné Suède am yalla jo xamni day ray ko ray Afrique responsabilité nit la bëgg fegna rek ci li may wax dé responsabilité biñ am ba nopi bu ko daw Suède lan motax goné du fa dé ba nopi fi goné mom bis bu né gis nga né bëkk dem rek ñen ci nangam nam té négligence la dafa aju ci négligence nit lepp nak ñun dolé nañ ko ci dogalub yalla waye li may jangat ni buma kenn gaaw door may laye ki waye wax deug lu mata sétu wat lu mata sétu lan motax ay goné duñu dé ci pays scandinave bu nopi dé goné yi di faatu fi rek lan moko wadal responsabilité nit ci la bok nit ki limi lek daf ci bok entretien bi mi am ci yaramam daf ci bok hein limi noy et cetera lu lepp dafa bok ci li tax mu gaaw magat tax mu febar et cetera et cetera lan motax tay chinois ñoy gëna gudd fan ci aduna amna lako waral té lool lepp nak mi ngi aju ci responsabilité nit du mokalub laye rek ko wax nga fakk ko laye té fekk na yow sa compréhension bokk koy wax kon loolu muy lu mata bayyi xel ci responsabilité bi ci nit ñi am té suma ko waxé nak wa hisbullahi lay wax ñom ñu nangu kristé fu yalla wara mëna taxaw ci kaw suuf wutuko fi ba ak mbax kalimatullahi yalla ko yalla kaddu yalla tim lepp kon deuxième ki bobu lolou fess na ci suko defé ci intelligence artificielle bobu dañuy fent ay poupée la ko meuna tuddé bo xamni jigen lay doon da nañ ko defal tamit li jigen di am lepp ba nopi wajal ci mom fukki toll way ak juroom ñatt yo xamni dana doon ku sedd dana doon ku noy dana doon ku tang dana yeungu dana nangam yoy yep dañ ko ci wajé ci mo programme nga xamni nit ki soxlaatul dem takki soxna way poupée bi lay jënd rek mu doon soxna do lek do nan du febar do fajj do def la intelligence artificielle té li jigen di def lepp daf koy def té poupée lay doon day am interaction ak yow nonu ci lañu xayma yenen ak ci yu bari bo fi nek ni bo xolé entreprise yu mag sax ak multinationaux yi soxlaatuñu sax nit ñi di leen jël fimne ay robot ñoy defat yi ñi defat ba ci gis nga ci message rek auto yi ñu wax nit ñoo dañ ñu ngi koy annoncer auto yo xamni soxlaatul chauffeur soxlaul ko dawal intelligence la manam objet yi sax dañ leen di jox am xel fi nek ni da lañ wax intelligence artificielle taxawal ay ville intelligente par exemple bi Aiken City bi wara am fi donc mu doon ay ville interconnectées
Kon intelligence artificielle bobu lañuy jëfëndiko ba nga xamni fimné ci sam xel amna jumtukay ak procédé yo xamni mën nañ ci dem ba anticiper li nga bëgg def ak say xalat té ñom amna ci fimné xarala gog amna jumtukay yoy té ñoñu lañ jamar la kon war nañu défarat suñu toga yaakaar na war nañu défar wat bu baax jajju wat bu baax itam suko défé amna yenen yo xamni xëñna lu melni la le transhumanisme ak lu melni APS muy système antipersonnel autonome ak xëñna yenen yo xamni aduna ci yitt xëñna duñu waxtu yu du may ñu mën ci ñew waye pour wax leen rek ni ñom ñongi ci ab liggéey té sori nañ ci kon waxtaan yu melna ni ubbi won nañu du point de vue théorique ñom xalaat ak djublu way yi ci am benen bi ci dess tamit wax nañ ciosan li ak nañu ko nosé tambli ci première mai bi ñu jëngmal suba ak djublu way yi ñu bëgguna djublu ci tag djurom ben yef ñettelu tombe bi dik nañ ci procédé bi niñ doxalé ci ñetti révolution yu mag yi muy rip ris ak rik lu ci nek amna luñ ci juñju kon suñ doon teunk tay ci waxtan wi moy liñ mëna japp rek ñaari kurel dañ fi am kenn ku ci nek ak lama gëm ak delu wayam genn kurel gi nak dafa melni ñom dañu gëna farlu ci yaq gi ñu bëgg yaq ñom taxaw nañ ci tém suko défé nak ñom liñu tuddé nouvelle ordre mondial rek moy nosine wu yes lay doon natin yu yes lay doon dundak dundin wu yes bu bokut ak li nit ñi doon xam te bokku na ci li ci gëna fess moy diine mom desetul delu ci naan li la yalla waxon lolu bokku na ci seen yi jublu way bokku na ci it li ni wax kër fami nday bay ak dom ak jarbat lolu it ñu dag ko ba nit ñi amatul luy dox seen digënté kenn ku ci nekk gis na la ñi nga gis ma ni rek yoy bokku na ci yi ci gëna fess yo xamni ci lolu lay dem suko defé nak da fay doon men rew mo xamni aduna sepp ben rew lay doon ñukoy wax village planétaire biir aduna sos yépp nak mbollem bankas yi nga xamni soxla nañ ko ci dund ak dundin doxalin te ñeel doomu adama ci wergu yaram ci walu njang par exemple UNESCO ci wergu yaram par exemple OMS ci walu yoon par exemple ñu le cour international de la haye hein ak yenen yudul yoyu day am ay bankas yo xamni da fay taxaw wërngal kap aduna yilif ñepp tim ñepp ba nopi di génné ay directiveum kenn duko saña baña top am nak bankas bo xamni moy instance politique bi ñukoy wax nations unies mu tim ñepp té ñoñe yi tamit di def ay session yo xamni danañ wo état yi kenn ku ci nek ñu wax la li nga wara def ak li nga wara def suko defé ñoñe delu wat ci biir nit ci nak pour mëna appliquer programme yoyu li mom moy le nouvel ordre mondial d'ailleurs bo xolé pour ñu précipiter ko ndax lu ci bari réaliser nañ ko dafa am ñett yu ñu jëfëndiko woon pour bëgg ko sotal gaaw da di koy accélérer waye ñaar yu ñëk yi mom yalla kantuna té bu mujj bi it mel na ni sax yalla kantal nako waye téréwul ñom ñong ci dox bu ñëk bi mo doon terrorisme dañu jël batou terrorisme dal ni légui aduna kenn mënu ci yému ci tital nit ci parce que ñom bokku na ci ni ni doxale dañ lay tital so tité nit ku tit mom danaka limi tané goné du bari nan lay mucc rek lay gëna tité ñu dal ni jël terrorisme gis nga États-Unis ak limi am doole ñu attaquer bop waye buñu faté ni États-Unis attaquer bop attaquer Angleterre Espagne France même réew muccul ba ci suñu réew yi Côte d'Ivoire gi Burkina Mali fu ne ñu attaquer ko leg leg Sénégal sax nga dégg ñun la yé gay menace bombe amna fu ñi nangam gay daw gendarmerie ñew nangam nak pour nit ñi nek ci ak titangé ba ku ne li doon sa yitté moy nan lay def ba mucc
lolu taxone ñu créer terrorisme international mais ñom ñoy terroriste ñom ñoko créer won biñ ko créer dal ni suñ ko défé nit ñepp da nañ ni dal da nañ nongu mesure yi ñu wara jëlat ci faawu ñu tek ay yoon yu bess pour protéger nit way finalement dafa melni ka la ci bëggoon soti wu ñu jëlat benen bu ñuy wax le réchauffement climatique dat ni aduna si mom tufanu noyin mom moy yot nit ndax aduna si ni muy tangé ñu gis saison yi nim daan démé fu daan sedd tang légui sedd bu metti sax jafé na nga gis ko légui ñu ni aduna si mo tang té li tax mu tang moy pollution bi am auto ya nga saxaral bato yi usine yi nangam nit ñi cigarette légui lolu tax na fim né suuf ci tang na bo xamni mel lay sax couche d'ozone bi dafa daldi xotiku legui nak buñu moytul ñun lolu day daldi yok tangor ci kaw suuf glace yi daldi mabbu def ndox mud nit ci xam nga lolu nit ni tit te lolu du doon Groenland du doon rek xejna Canada fa ndox gëna jégué waye Afrique sax du ci mucc te lolu tufan lay doon day takal ak tukal aduna kon nañu ñëpp jox seen ki rek ñu daldi jël ay dogal yo xamni danañ teunk ñëpp ci benn baat mu doon gouvernement mondial waye mel na ni fimne dit nitel ndax amna ci sommet bo xamni sax gis na delegation bu jige won Touba participer ci fini jaar mom mo neexu taxam benen bi ci dess muy la surpopulation mondiale nit ñi dañoo bari ci kaw suuf ci amna ay daara yo xamni day daadi jeex ndox mi jeex nangam nit ñi kon dañuy dé lolu worul kon nañ wañi nit ñi liñ ci wara wañi nak moy 500 millions de personnes ñoo fi wara dess wala maximum 1 million 1 milliard plutôt li bari na ay téré yu ci genn yu ko fessel amna ay kilifa yo xamni wax nañ ci légui 6 milliards personnes yi ci dess nan lañ leen wara def ñoom dañ leen wara fagaagal ñi ci wara jitu nak nan la moy nit ñi ñuul yi ndax amu ñu jarign ci kaw suuf ñong ko don tanté waye gis nañ ni pikir bu ñu pikir ban ni waji day dé waji daal di jog dem yoonam programme alimentaire lu ñu def ci suñu ñam yi ak nangam bu ñu ko joxé gañi gëna jog gëna am wër giira mom nit ñi ñuul ñoo leen jaxal ñi ay jinni lañ wala luñu do ndax lo len programmer def ko ci pom wala nangam jox len ko buñ ko lekket buñ joge dem seen yow ba ci febrar bu mujj bi mo don beggon nañ ci jaarale yit ngir fexé ba gouvernance mondiale bobam d'ailleurs bo sété bi mu tambalé rek ñi ci ñëk addu ñëpp nous sommes en guerre mondiale lañ ci ko wax nous sommes en guerre président France lolo président Ndoumbé lan nit mom do nous sommes en guerre mondiale dañu nekk ci xaré bo xamné kan lañu xéxal mbirum febrar febrar bo rawati na ñun professeur seydi bi jité fajj mi fi ci sénégal gi néna mom kenn jaarugul ci loxom ñu jox ko hydroxychloroquine ak azithromycine té wérul waxuma faatu way wérul ñi ci faatu ñepp té exi ci ñom fekk nañu yëf bi ñi aksi fekk na mu gagné len waye kumu dal ñu jox la xétu aspirine bobu tané nga waaw febrar bu am safara lan mo ci jatt choono bu metti hein kon nga gis ni amna leneen tane waye liko taxone rek moy créer ce gouvernement mondial la ba aduna sepp meuna am kenn kilifa kesse waye na genn kilifa gogou bu ngeen deme ci protocole de siège de Sion ci 24e protocole da nga xam kan la amna ku nek ci ginaawam ko xamni benn beut la yor te lolou suma ko djunjé rek xel yu bari amna ci luñ dem assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh xamna ne mom dem la bu yaatu bo xamne buñ ci waxtaan fi ba suba yit day melni duñ ci doyal li fi genn lepp lu bes la xamna kon day melne walu mbay bi amna ginaaw bis dana ñew gaay di liñuy noy ñukoy fay amna buñ mënona fexé ba xam xam be ag ci ñuy bay liñuy noy dana bax bu defé man dafa denc dal comme niñu denc pep meek yoy suñu gaay ta day melne mom yefe liñ ci wax amna solo lool wax deug yalla waye lim li ci ëpp solo li nit ñi wara gëna mëna bayyi xel may walu responsabilité nga xamne julliñu war nañ ko ci yegg xamnañ ne li wara xew julliñu ñoko wara mëna xéxal seen bop parce que ñom dañuy tital ci dëkk gi ñuy wax ñu fatlu ko sax mom mouvement bi ñi wax mouvement and sam jikko yi moy jikko yi nga xamne mom lañ xamé Sénégal ci walu diiné walu bax ak walu bëgg sa réew ñoo ñi nga xamne dañoo jog pour yaq ko dafa am ño xamne ñokay ñoy jog ngir xéx ak ñoñu fexé ba sam jikko yoyé kurel bobu kurel bu am doore la ci bir Senegal mom moko jité tay def na ci ay xex yu bare legui ñoom it liñu xon ci ginnaw
franc-maçon yi bu ñu bëgge def ben waxtaan fi ci biir Sénégal ñom ñi dañoo bok ci ña xamna ñoo fexé do xex ba waxtaan wo amul yow ño xamna dañuy wax naan ñoy am doley jita aduna sepp manam doxino aduna bi ñoko wara bindat mom mi mu fexé ba sen programme bi nga xamne mom lañ bëgg indi biir Sénégal mu fexé ba yaq ko kon doley ju ñi gëm lo ne mom lañ am deug deug amuñ ko kon mam kon manam tilo gi ñuy wax lu am la dañ ñuy gëm lo ne am nañ doole lool ba sen programme ko bëgg yaq ñu juk faagal la waye sen ki demewul non kon waxtaan yu amna solo lool waxtu ñu xawa tank waye kon wax deug yalla des na ci mëna gëna wax bu baaxa baax kon dañuy jall ci laaji rek donte laaji amna yu bari yo xamne sax ñew na ci biir waxtaanam waye ki mom neena day mel amna lo ci xawa juñu sax neena julit ñi programme bi ñi wax nouvelle ordre mondial lan moy ci sen wal nga xamne gaay lan manam programme yo xam dañ ko tek spécial pour julit ñi dal ak daan yeen yi nga xamne yene mouvement moy xex sammu jikko yi nga xamne lepp lu fi nara dugg ci yaq yi ñu koy xex lan moy sen anti système lan ngeen di xexé programme yu bon yoy wax julli ci de li doon sen wal ci nouvelle ordre mondial bobu jappuma ni am nañ ci wal ndax waxna ko ci sama biir kaddu néna ñi def op niwal ad mondial liñ djublu moy djébal nit ñi ak humanité sétané loolu mom julit amu ci wal ñun kañ li suñu mbir moy ñu doxal suñu agenda bop sukkandiku ci xamné yalla ay suñu kilifa ki mu yonni ci ak dëkk mu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ñu top ko té limu ñu fi bayil ñu jëfëndiko té julit ci benno aussi ndax téxaliko gi ñu téxaliko deful lu néwal ñu doolé waxna ko programme la nak depuis 1924 lañ ko ñakoon khilafatul islamiyya waye fexé nañ ba dox ci digënté julit ñi ba kenn ku ci nekk yaangi xor sa morom ni ki mom ëlëk matum sawara lay doon ñi ngi takfir ñi ngi manam jafeñ nga xamni suñu énergie yi ñu waro na am yépp ngir taxawé ko l'islam ak défendre ko fim né ñoo ngi ko ci suñu biir diko sannante ay jumla ak xéñ loolu jafeñ maga la wax deug yaa fi dëng ko discours bu am solo bobu ci Cheikh Abdoullah Hane Mbacké defoon ni diw mourid la diw khadir la diw tidiane la mi ngi melni diw dafa xees diw dafa ñuul diw dafa xéré do ñetti nit nak ki xees ki ñuul ki xéré téréwu ta bokku day ak bay waye ku ci bëgg wëlbeutiko tam sa bop bëgg ñu ñëmé la da nga yewut waye buñu tamé sa ki nga bokkal day ak bay ragal la ni mo waye julli ci problème bobu lañu fimne ay problème mu kër té kër yi buñu sétané ba penc mi yaqku ci misal su fekkente ni ñun ku ci nekk da nga am sa kër waye penc mi ñepp ko bokk penc mi nak ñu mbaar fi na ñepp ñew tassé fi kenn ku ci nekk bi ngay génné sa kër yor nga sa parasol bokk kilifa goko moko yott ngir bo ñëwé sax njabot mëna xamé fa nga tok nga yor ko ñu ni wa non man nañu sina nangu na nekk ci bass bi biñu nekké ci bass bi nga tok sa njabot gu ñëw nekk sa wét ñu xamni fi moy sa bass mujju na parasol yi bari ci biir tante ba yag ñu ni nañ folli bass bi su ko folle da nga xamni problème da na am l'islam Seigne Touba dafa wax ci Ilham Salam ni képp ko xamni taxaw nga ci défendre l'islam da nga am ndam té da nga am gëreumal yalla kon l'islam lañu am moy suñu rasoumal mom lañu wara défendre ñun ñëpp unanimement bañ ci xol ni ki mourid la ki tidiane la ki khalid la ki salafist la ki nangam parce que en fait ay théorie yo xamni ñom nit ñoko liggéey ba def ko ci ñu bop rek kenn ku ci nekk di xol sa morom wuté nak mom du fi jox mukk ci kanamu yenenbi sallallahu alayhi wasallam wuté amon na ci kanamam sa bay ku nekk na nga gisé won waye téré wut loolu suñ ko topé daf ñu gënd xajalé waye duñu bolé té fuñu xajalé go gëna néw doolé su ko défé laaj bi mu ci topaton sax ñun lan lañ ci wa suñu anti système mom xam nga waxna ko sank nit bu féké da nga juk conscient ci li ni mu toll nga bëgg ci apporter solution war nga xamni mëno xey lijeenti lepp mëno ko ñun li ni def luñu xam la biñu tambalé fi ni li nga ci xol ci natukaay rek moy benn bi ci ñëk daw jek 2018 2019 plutôt président Macron moy président bu France di suñu badjan di suñu mam di suñu serigne di suñu mbay bu xiné fofu taw fi amna dalal na fukki kangam yi jité loge maçonnique yi nek France fuk ak ñaar plutôt 12 dalal na len ñetti tomb lañ doon waxtane ñettelu tomb bi ci and sam ji koy lañ waxtane and sam ji koy nan lañ ñi def ba manam échouer lo jotaay bi franc maçon yi doon def fi ci Sénégal
ñun biñ tambalé légui mëso dégg ñu wax ben cadeau kenn jog conté señ parce que liñuy wax luñu xam la luñu gëstu la ba mu lér nañ donc ñun liñu def xam nañ ko waye xam nga loko xam xamit war nga xam ni mëno xey defando lepp yalla mi man sax deful non juroom ben fan ci la teñ li mi dañ kon lepp mën ta sotendo motax ñun liñu ci managun ñong koy def fim nek ni moy fexé ba am une loi buy criminaliser mbirum goor jigen ci Sénégal gi suñ ci jogo amna benen buñ ci tek donc programme la bo xam dañ koy dérouler fuñ ci tollu def lañ ci wara tollu suñ fi nekatul wonit dana am ñuko yeggale inshallah rabbi diko dox muy programme bo xamni dank donc ñongi ci anti système bobu di contre attaquer parce que ñun dañu xojoon dañu demone ba amatuñ attaquant amatuñ milieu terrain donc ay défenseur rek lañ am té suñ goorit mujju na gëtt dem ci camp yi légui ñun loolu lañ déssé won entraîneur bi dem na ci camp bi légui ñun fofu lañ toll kon so tollo ci ñu jéko la fofu da fay am stratégie de dégagement yo xam mom nga mëna am pour rocié ko ci xoj gi ni la xoj ba nopi pour mëna taxawat di xex tarkala ma sha Allah serigne bi tonte bi leer na lool ñaarël tonte bi ki da fay laaj ne ndax ñom wa nouvelle ordre mondial sen programme yoy wi don day mëna wax nga ji sax waye dana nga gën ci leral ndax amna yuñ ci sotelu gun wala ak yan ñoy yi ñu essek manam programme yi ñu tek yan ñoy yi nga xamne manam amna nañ ko bëgge won ak yan ñoy yi nga xamne dañ ci essek nga xamne nañ ko bëgge won amuñ ko non mu ne nga gën ci leral wa xamna réussite un programme à 100% yombul waye seen programme yi ma wax mom li ci ëpp réussir nañ ko à plus de 80% réussir liko waral misal bi dama leen koy jox ci Sénégal gi dong ngeen xam ko Sénégal diñu nako sank néna leen réew la mo xamni li fi nek ñi fi ëpp njabootu yoonent bi lañu alayhi salatu wassalam té liñ gëm wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaykum fasikhun zalimun du deug lool la yalla dogal li it la tek ci ñi nga xamni nangul nañ té téréwul soppat ñen lañu lool ba liñu teunk té teunk ko moy li yalla diglé doonul lu mandu droit bi positif gis nga ñom baat yi ni jëfëndiko lég lég li tax sumay wax lay lek wax ji day and ak tangor moy limay yek munu mako sax exprimer ci bat yi may wax ni manam le droit positif moy yoon wi djub le droit positif moy li tubab bi teural kon le droit négatif bi ngi koy opposer moy le yalla digal teural te pourtant Sénégal le droit positif bobu l'adopter droit positif bobu nopi ni it yalla limu diglé mandu wut li tubab bi diglé mo mandu motax ci constitution bi liñ ci wax moy ni réew mi dafa laïque état bi dafa laïque law rek bokk na ci woné ñi firndé ni ñom réussir nañ lool donc lool nak li ci war té war ci moy loolu déppowul ak nit ñi liñu gëm déppowul ak nit ñi aussi liñu dund déppowul aussi ak nit ñi liñu xam té ñu wër leen ci tagat leen ci fi ak mbax lañu xam ñun yalla lañu gëm mom lañu gëm tay mom lañu ëlla kon bayil nañu fi ben système bo xamni déppowul ñun ak suñu us déppowul ak suñu tarikh déppowul ak suñu croyance déppowul véritablement ak suñu tradition ma sha Allah serigne bi tontu bi leer na lool ki dafay laaj ne man yan wan xet ño sos programme yo yan xet ño sos nouvelle ordre mondial ak it lan mo len may doley manam lo xamne aduna bepp ñoko bok wenn askan dug na ñom dañ koy bindat indi wat wenen doxaleen ci sen nañ ko bëgge ñom lan mo len may doole joju wan xet mo sos nouvelle ordre mondial ak it lan mo len may doole ñu mëna sos lu mel noné xam nga globalé ki nouvelle ordre mondial nga xamni mëna ci na ye teud di point de vue en fait de la globalisation ci lepp ñu boole ko muy len ñom fentuñu ko dañ ko sacc gis bobu yakar na ni l'islam ko ñëk andi ndax ki yalla yonni ci ñepp wama salnaka illa kafatan linas kon du mbir mo xamni l'islam mbirum wahijaz la wala mbirum chinois yi kessa la mbirum atna sepp la humanité la gis ñepp ñom fofu lañ ko jëlé fofu lañ ko saccé waye ñiko jël xéet wi ñi ci mëna tuddu té muy lu fess lu ñepp xam té borom gëssukat yépp d'accord nañ ci moy Allemagne la soxé ko ci fuñu wax Bavière ci Allemagne ci 1er mai ci 1776 donc dess na nangami at ci ginnaw lañu sosé mbir mi ngir jëmmal ko lako jitu nak amna ñu ci wax amna ñu waye taxul won ñu am ci dara luñu jëmmal waye jëmmal gi mom ak dox tox ci mi ngi sosu ci li ni wax les illuminés de Bavière le 1er mai 1776 avec Adam Aichbacho taka la tontu bi leer na kon day melne 1er mai lañ ko sos moy suba sax day melne may nañ ci fet duñ jang
tay ñom ñoo ko ki am nañu bay di xel ku jangi won mëna jang kay mi lolay noru daire na ko nim ko diglé won kon laaj bu mujju day wax né manam buñ la joxone ben keuyit bu wex na la askan wepp ak lay sétane lan moy nek sa message bo xamné dal mom nga ci bëgg def bu défé julit ñepp man ko jarriño wala aduna bëpp man ko jarriño sa message bu mujju dal waaw sama message bu mujju de moy suma sañon ni julit yi nañ yewu ci nelaw yi ñuy nelaw suma ko sañon wax dana ko wax su fekke sañu mako waxit ma ñaan yalla mu yeñu ci nelaw yu xoj yi ñuy nelaw nelaw yoy nak man duma ko ñëk wax cheikhul khatim radiyallahu anhu wax nako ci khasidam gi ni wax ilhamu salam fi zabi'an dinillahi alislam mang ko bind ci 1895 ci ndar la ko waxe khultu munabbihan lakum ya khawmi intabihu min sakratin nawm khultu wo bo xul ni khadim rasulullah la de dedet lata muy don khadim rasulullah waye bobu dafa ni mundabih la je suis un éveilleur de conscience damay uppi bop nit ñi yéden ab yété kat la ndar la ko waxé té moy bi mu ñëkke wax ak tuba bi administrateur colonial bi bu jëflenté ñom ci xal la bindé xassida go kon nak japp na ni message bi nga xamné suma ko sañona wax té sañ ko wax moy julit nañ yew ci sen nelaw yi ñu duggal té xamné am nañ responsabilité ci lu mëna xew ci kaw suuf am nañ ci responsabilité ci son comptable té sétane mi ëpp na lool yalla duko setan man kat li la luma wala jegewula dem na dema dem ba ragal loñu aussi ba japp nañ ni ñi dañu am doole dañu reuy man bisu ne di sank ni rek amna kuma yone ben message nima bon delout ay carte ko de nangam nangam maniko non seulement man do ngay and sax mais may dawala sanko sadi yeen nit ñi dañ leena terroriser tital leen ba yeen ñep lu yalla nekkon ci ab loxom genn ngeen ko jox ko nit ñi de sama bakkan bi du rot ndaré du yalla da ko bëgg té bu roté fu mëna jaaré loolu sant na ci d'avance avant muy dik mu doon tay ak mu doon suba yit la yamalé xamna ni duma wéssu sama bisu dund wayé est ce que man rek may dé suma ko défé dama jël sama wal rek wayé gaay décide dañu ñëw sadi pourquoi ñu bëgg terrorisme li kenn duko laal ha défal tank li attention ñom dañu bari doolé amuñu ben doolé yalla ki am doolé doolé ji ci loxob yalla dong la nekku ci loxob keneen ñun sabab lu dong lañu man wax mu yegg sax awuma garantie ni sama wax ji dana yegg waxuma la len kon pourquoi ñu wara ragal gi ñu wara jeglel yalla ñu war ko ragal ay minef ñun ño xamne ñogi bëgg luñu amul di fexé lo xamne plan leg leg ñu def plan mu échoué ñu delu wat ci benen kon ñun nanu yewu ci lool xamne taxaway dafa war ci rew mi taxaway dafa war ci aduna bi teyit bari nañu am yaakar ci Sénégal gi ni lool fi lay tambalé ndax am nañ doona nak lo xamne ci man nako xam nga doyna ci tektal suma ne la khadim rasulullah lol lan la tektal kou mako meuna firi mais lol du ay wax responsabilité la lolou du ay wax responsabilité la kon nak lolou japp na ni lolou kenn ku ci nek warna am lumu la inciter ci taxaway ci yitte ju kawé ngir ñu meuna taxawu suuf si ndax wala tusidu fil ard ba'da islahih buñu sétane bu suuf yaqku du malaakai lañ koy lat du jinne yi waye du garab yi ak bayi may way nit lañuy laaj rawati nañu nongu ni yalla seen kilifa ban jaayante ak kon lolu mom moy message bi nga xamni ñor na ma ñu war ko def julli ci gis na it ni mbir mo xamni dañ leen ci nax fo waxe tubab bi mom hizbu shaytan bimu ñewé fexé ba xol nit ni jangat leen dañi legi dal politique bon na bon go xamni yeen ñi bax bu leen ko def dem leen tok fe waye ñi koy def nak ñoy dogal ci sew tour gis ngeen ko ñoo tej jakk ñoo mëna tijilu jakk waxna ko fi ci wacca yu magal fimni ak li ni tollu lepp ak statut bi Touba am yep préfet bu mbacké señ na tej lu jumaay Touba ah kay yoon may nak dana ko def ak duko def fokhuma lol mais dama ni señ bi am na te gis nañ fi ci corona bi ay jakk yu bari yu tej gouverneur bindu kay dong fam tok khatim ko kep ñu tej jakkay kon ku sagane doole joju bani sama yoon ne ko ci bis da nga gis lo xamni da nga xamni sa yoon nga ci war kon ñi bax nañu xamni ñi politique ño mëna fexé ba nit ñi ko fébar faju ñoy tabaxi l'hôpital la jëwat ci jumtu kay ñu def ko ci té duñ sacc alali réew ñoy fexé ba nit ñi am karangé wa Mali wala Guinée wala Gambie duñ ñew map tak ñu def ay jam lool ñi politique ño ko ño koy def mais lool lu bon newu ci
waye defé nañ ko defin wo xamni nit ki buñ la waxé lañ wax du dëgg wor bañu bax ñëpp xéxlu ko xéxlu gi nak danger la parce que stratégie la buñ def pour ngeen xéxlu ko kon loolu nit ñi nañ jëlat seen destinée réew mi dafa am borom ñu téyé ko té tek ko ci nonolu bax li nga xamni mom lañ jot assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma sha Allah message bi amna solo lool day melni jallna mu defé kon waxtan wi lañ ci doon sentu lepp am nañ ci lu kawé ñortu du delu di ñaanat suñu borom subhanahu wa ta'ala gëna guddal fan wi ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxon nako ne minde fi yépp jabotok suñu borom lañ subhanahu wa ta'ala waye nañ jabotam ñiko ci gënal moy ñi nga xamné dañoo am fuñu fété jabotam bi moy ñi nga xamné dañuy jog ngir liggéeyal askan wi té mom dafa bokku ci gaay yoyu kon ñi ngi ko ñaanal suñu borom subhanahu wa ta'ala gëna yok fanam tay gën ko dëgeural ba lim bëgg li liggéeyal islam lepp suñu borom subhanahu wa ta'ala may ko lu kawé ñortam kon bu ko défé ginnaw waxtu wi xatna dañuy jall ci commentaire yi doora tej bu défé ngi wax suñu Moustapha Mbacké Moussa Ndi ci ay kaddu ñu doora ñi ngi sant bu baaxa baax Serigne Babacar ci waxtaan wu am solo wi nga xamné jaadu nañu ñepp tewlu ko deglu ko ngir lim lambo ci ay ndariñ ci muy ndariñ yu sew yu xoot yo xamné gestu rek mo koy mana xam ak ko yow ceyit muy ay naxate yo xamne tubab yi ñoko lal ngir boole di ñepp ci wenn yoon tuti ko non mu ko waxe legi an nizam al alam al jadid muy nouvelle ordre inter mondial xamna ndegam waxtu wi xatna ñatti baat rek wala benn baat rek la ci wax ngir waxtan wi Serigne Babacar leral nako waye buñu sété waxtan wi mbir yépp ay ndëgg sarax la yo xamné tubab yi dañ ko lal kon muy xoot yo xamné ay jangoro la ah kon nan moy safara ci momi tamit buñ ñëwé ci alquran man nañ ci am baat yu gatt yo xamné buñ ko xootalé man na doon safara ci muy li sun borom wax tabarak wa ta'ala ci alquran qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru moy yendi bi sallallahu alayhi wa sallam sun borom dana ko waxal nit ñi ne len ci len la len di war di len ci wo moy jog len yeen ñepp ne makk wut seen borom te ngeen di xalat ndax di mu wax ci ay lendem lepp fokk julli ñi sun babaka ni wax ñak xalat mo ñuy yobbe ci lu bari koy ñuy tam l'islam dañu bo ci xalat nañu xotal xalat yi ngir man di jot ci ndeug sarax yu xoti xalat bu xot dong moko meena safara kon mak wuti sun borom deugal suñ kam yalla moy tax ñu meena mucc ci pam ci hisbu shaytan waye xotal xalat motax li mu wax ci telephone yi ak pexé yek fi tubab yi meena jaar ni ñepp ñu itam xootal xalaat moko meena may contre attaque bi nga xamne moko meena baré loolu lool rek dañ way diñu nors ci lolu serigne touba radiyallahu anhu suñu sété ñetti ponk yi nga xamne ci le teur yoon wi day man ñett yoy yi buñ ko xootalé dana safara tubab yi seen yoon wi nga xamne ci lañ bëgg nos jitt nit ñepp ñu jaar ca ñu leen jëmele fu leen neex ca moy al-ilmu an-nafi' wal-amalu as-salih wal adab al mardi ñett yoy nga xamne mom la serigne touba sosse yoon wi xam bu am jariñ moy mëna contre carré xam yi nga wa waye al amal as salih jif ju bax moy tax ñu mëna mom suñu bop ba dañu don ak ay jaam ci ñom waye wala adab al mardi mu comportement bu bax momi tamen moy mëna contre carré jikko yi ñaaw yi nga xamne mom lañ bëgg lal ci yakarna serigne babacar ñom amna ni mu ko and xex jikko yi ñett yoyu kon ci teunk rek ndax waxtu jotna jappanan dal buñ delu waté ci l'islam xotal ko jangoro yi limi reey safara dañ ko ci fekk waye buñ ñëwé ci wotep serigne touba buñ ko xotalé yit jangoro yi limi reey buñ ñëwé dañ ci fekk safara wassalamu alaykum wa rahmatullah tan dal as-salatu khairun min al-qadim bismillahir rahmanir rahim mbokk yi ñi ngi nuyu ñi fi tew ñepp di nuyu Serigne Babacar waxtaan amna solo lol mu melni
tam biñ doon waxtane moy ni ordre mondial day lu yaato yaato lo xamni xaju ci ben jotay ndax man na ne buñ ko doon misal day jëm jo xamni dafa am ay doom am ay set manam day gis gis bo xamni yenen gis gis yu bare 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 da ci soso ta nim ko waxe manam xalat bu mu ci meuna doon ci gem gem yoy am nañ ay jëm yu len di jëmmal ayna xeyna ay barab yu ngeena tasaro waye lu am la lo xamni ni xeyna ki xamut bu ko dege da koy tek ay teori waye realite la ta misal mi ngi ci joxe bo xale lu melni Senegal nga xamni manam julit ñu fi ëpp ba nopi ñu faxe ba gëm loñu manam li ñu wax laïcité manam gëm ni dal manam diiné dafa wara yam ci kër ga manam diiné aduna dal lañ leen wara manam séparer waru ñu and ta loolu buñu gisé ni yentibi sallallahu alayhi wasallam am jangalem do xewul nonu ndax yentibi manam bu masala diiné liké mom lañ koy laaj julit ni jafé jafé buñ am ci sen diiné mom lañ koy laaj waye bu walu doxalinu aduna diké yit mom moy tok kon lol da lañ ci déggé ni l'islam séparé wu diiné ak aduna manam yentibi sallallahu alayhi wasallam nim jangalé attay julé ak wor ak yéxé aju non la jangalé attay manam commerce non la jangalé attay tuké ak la ca aju lepp kon in fakk ñu xam lolou ta tomb bi ma ci eppal solo moy manam gëm lo nit ñi matière lool mom japp na na kenn ku nek man nga ci dul sa baram nga xamne toll nañ fo xamne ni tubab yi ci seen gëm yi ñu am ak jëm ko manam forcer nit ñi day am yenn kurel yo xamne kenn du len xam waye dañuy tok ci biti di dogal yo xamni yow mi ci bir jakka ji in fakk dogal bobu day daw ci yottu do ci man dara kon lolu lu mata xam la tay responsabilité bobu muy wax bu mata bayyi xel la ta kenn ku nek ci ñun manam da ci am war ta lolu liñ ci mëna mucc rek moy nim ko waxe legi rek manam yow jotna ndax buñu de nalaw yit tuwab bi mom nelawul ba noppé dañuy def liñ wax taxtit manam dañuy plan yo xamni yuñ jangat la tek ko ci ay norme tek ko ci xam ba nga xamni ni mom manam dañ ci am lañ bëgg ta lolu buñ gisé ni manam l'islam moko ñëk jàngalé ta lolu lepp nak day déllu ci aya bi mu waxon ni suñu borom waxon ni alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut kenn ku nek dal wala bok ñu tuddé ko hizbullah ak hizbu shaytan kenn ku nek amna fo joggé amna fo jëm amna ay étape yo wara jaar amna ay moyo yo wara yor pour mu gungé la amna fo xamni fa nga bëgg ag bu ko défé li ci dess nak moy kenn ku nek tagat say xalé manam ngir ñu xam responsabilité biñ am ci manam fank jafé yoy nga xamni ñu ko am di santat suñu babakar bu baax ci taxaway bi amna solo lol niko suñu xarim waxe nek xeyna ñi ngi do gis jëm ji waye nak taxaway yi amna ci solo lol ndax limuy def ni amna resultat yu ci tambalé feej ma ngi sétan rek ci suba ben site biñu xalat tv nga xamni def na ci mom ben jangat di wax ni manam borom ñaari tour yu ak yu ni demé nga xamni manam ñi ngi am luñ bëgg nga xamni même suñu carte d'identité